aoudu billahi min ashaitan irajim bismillahi rahmani rahim wa bihi nastain wasalatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa xadimi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi ànd ak ñun ci jotaay bu am solo bi ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ànd ak yéen fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Chouaib ci taxawaayam ak yëg-yëgam di ñaan bu baax sunu kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ci yëg-yëgu Serigne Abdou Samad ak xew-xew yi nga xam ni am na rawatina jamono ji ñuy dund nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ci kilifteefam akuk saytoom ngir ànd ak njaboot gi ci dëkk bu sell bii di Touba waaye ci boppu yoonu murit xam nañu ni jamono ji bari na xew-xew yu am ay yëngu am sëriñ bi am ci yëg-yëg bu mag ba tax mu yëkkati kàddoom jëmale ko ci askan bi kàddu nag saa bu jógee rek yëg-yëg moo ko yëkkati ba tax na kàddu yu am solo yooyu sëriñ bi yëkkati jëmale ko ci taalibe yi jëmale ko ci jullit ñi waaye rawatina taalibe yi rawatina it ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bu sell bii di Touba. am solo kàddu yooyu nag dafay laaj lu mu gën a jege askan wi njariñ li gën a yaatu ba tax na ñu ànd ci ak ay boroomi xam-xam ngir kàddu yu sëriñ bi ñu jàngat ko jàngat ay kàddu nag dafa bari ay aspects yoo xam ne nekk na ci biir discours bi ormay dëkk bi ngi ci taalibe yi ñu ngi ci mboolem ñi composé yoonu murit kenn ku ci nekk am na part bu mu am ci biir discours boobu waaye ngir jàngat ko moo tax ñu tànn borom xam-xam yu sell yi waaye ngir loolu rek xam ne ñu ngi ci ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané di gëstukat di borom xam-xam di jàngalekat boo xam ni ñu bari miin nañ ko ci li nga xamante ni mooy tasaare xam-xam ci jàngale ko ak bind di ko xamle waaye ba tey ñu feggoo ci ak Serigne Abo Kébé moom it di gëstukat di conférencier ba tey ñu àndaat ci ak ci sama loxo càmmoñ Serigne Fallou Sylla Daraman moom it muy jàngalekat di gëstukat feggoowaat ci it ak Serigne Mouhamed Ndiaye Hassan kon mbokk yu tedd yooyu lañ nar a ànd ak yéen ci jàngat discours sëñ bi waaye ngir njëkkante ak waxtaan wi ak ñu gën a mën a yaatal wax ji rek sëñ Abo ginnaaw boo nuyoo ba noppi lii suñu laaj ak yow mooy ginnaaw boo teewloo discours Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides ci yëngu yi nga xam ne amoon na yow ban yëg-yëg nga am ci discours boobu ak ban jàngat ban lecture ngay ci def sëñ Abo. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamuhu ala ibadihi allazina astafa ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di leen nuyu sëñ Muxtaar ak borom xam-xam yu tedd yi fi nekk sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Mouhamed Ndiaye ak sëriñ Fallou Daraman ñëpp ñu ngi leen di ziyaare tamit njiital jataay bi jiital Cheikh Abdou Samad di jiital ci nuyu bépp ak ziyaar bi nag sunu sëriñ Cheikh Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lu te wéral bu dee li ma yëg ci discours bi waxtaan wi xanaa li may njëkkee rek mooy tuubal sama bopp tuubal mboolem murid yi ak waa Touba yi ci li xew te yëngal xolub sëriñ bi ba naqari ko ba tax mu waxeen wu diis ni mu ko waxee boppam neen wax ji dafa diis moom wax na kon wax ju diis wax ju xuppe te lépp jàpp naa ne lu ñuy jariñ a tax mu wax ko sunu njariñ ak nit ñu xoolee rek bëgg leen njariñ wax na ko ay yoon ci biir discours bi li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal mu mel ne discours boo xamee ne du discours buy nit kuy wax di wax ak ab peuple am du discours njiite parti politique buy wax ak ay militant du ku jiite ab famille di wax ak famille waaye discours cheikhul murabbi la di wax ak njabootam ay taalibeem ndax ci taqalid suufiya ci gis-gisu suufi
ak niñ baaxoo defee dañuy jàppe ne relation bi dox diggante sëriñ ak taalibe bi moo gën a foor sax relation daret ndey ak doom wala baay ak doom. am na ko Sëriñ Tuubaa indi ci Nahju Qadaa'il Haaji istishhaad ci bayitu benn borom xam-xam ne uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi ma waxee ne mu ne fa haada murabbil jismi fa haada murabbi ruuhi wa ruuhu jawharun wa haada murabbil jismi wa huwa lahu sadaf. kon bu fekkee ne ci gis-gis yu suufi vision suufi dañuy jàppe ne l'importance bi am diggante sëriñ bi ak taalibe bi moo gën a kawe sax relation deret ndax relation bi dara lalu ko lu dul jëmmi yàlla bëgg yàlla al irada sadiqa. kon na yàlla waxoon ne qul in kaana abaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalukum allati ixtaraftumaa wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi. kooku kon yàlla ñu war a gën a suñu bopp, yàlla ñu war a gën a sunu ndey sunuy baay sunuy alal sunu lépp yàlla ñu ko war a gënal. te sëriñ bi doonul lu dul kuy représenté yàlla, sëriñ bi doonul kuy représenté yonante bi alayhi salaatu wasalaam. kon ci cadre boobu relation sëriñ ak taalibe dafa doon lu sacré. ñu xam ne kon sëriñ bi waxatut en tant que nit ku yor mbooloo wala ku yor parti politique wala ko déedéet, waxut sax en tant que nit ak baay ak doom, waaye nag benn pacte bu sacré boo xamee ne Sëñ Tuubaa mi nga waxee mi ngi tàmbalee ci yow ma alastu fa la tàmbalee tànn ñi mu bëgg njabootee boole leen te bu ñooñu mu tànnoon ca njëkk dara di am seenu mujj it wax na ko adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdalil wara. bu dee ëllëg Sëriñ Tuubaa ci poosu yonante bi alayhi salaam la ñuy dugal nga xam ne mel na ne bu doon ab diplomate duñ ñu visiter duñ ñu xool dañuy jàllale ca première classe fa yonante yeet nekk ak ulaayka ma annabiin wa siddiqin wa shuhadaa wa saalihin. loolu nag privilège boobu pour nga am ko nag day laaj nga nangu renoncer yu baree bari. kon ci point boobu la sëriñ bi waxee ak taalibe bi moo tax nag discours bu tàng jër la ñuy wax te loolu lu asil la ci diine ji ndax yonente alayhi salaatu wasalaam dafa am ñaari casquette bashiran wa nadiran. ñaari casquette gi yooyu nag ci lay lijjantee àdduna ku ne xam ne ne sëriñ bi moom bishaara gi faaw foo ko xoolee mi ngi feeñ ci kanam gi, ay waxam da ciy feeñ, ay jëfam da ciy jëflaan da ciy feeñ. dafa mel ne aljanib at tabshir yi mooy mbégalee bañ nañ ko ba neen sëriñ mu ndax borom mbégte mi borom waaw mbég mi waaw mooy feeñ ci waxam toujours. gis nañ buy wax ci Sëriñ Tuubaa tabshir la ëpp lu mu baaxoo def, waaye nag bu situation bi laajee delluwaat ci na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jëfandikoo mu jëfandikoo waat bashir ga ak nazir gi. kon indaar boobu day fa feeñ ci biir discours bi. fi ñu koy njëkk a constaté mooy ci guddaay bi. booy xool at yi mu am ak ni muy dundee mag mu toll noonu lu ko jaral wax 45 minutes loolu yëngal na ko. loolu lu jar a bàyyi xel la, guddaay bi lu significatif la. beneen bi it nabra bi mu doon waxee waaw ton bi kàddu gi da nga yëg ne kii am na lu ko naqari, da ngay yëg ne touché nañ lu ñu wurta laal muy hurumatullah wa man dalika wa man yu'azzim sha'airallahi wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu ak fa innaha min taqwal qulub. ku ñoom xaridin isa ma siima xasfan jaahu wa isa yusaamu ilaahu lam yaxridi ne nitu àdduna moom
wala nituk buur ak yooyu buñ laalee dara jaam moo koy tax a metti ak a mer waaye buñ laalee boroomam du ko sax faale. bu dee nag nit yàlla mooy contraire bi mooy boo ko toroxaloon moom jëmmi boppam faalewu ko, boo ko bafuyee loo ko mën di def faalewu ko, waaye nag boo laalee lu jërta laal da nga xam ne laal nga laalaake. wax nañ ne ma joxe ci misaal foofu Serigne Touba nee nañ xam naa waaw xissa bu xaw a am daw yaram la. wax nañ ne sëñ bi mu nekk ci géej gi am na yu mu daan jànkoonteel xam naa sax du neex ab taalibe bi di ko dégg, waaye nee na lépp da ko daan nangu. waaye boo jéemee juum bay laal kaamil ba di bëgg koo toroxal sànni kaamil ba wala yooyu nag da nga gis ne ak gay na nga seqal bu la yëkkatee daal bu la sànni sax day mel ne dañ naan xalaat lii nit defu ko. kon sëriñ bi merut ngir jëmmam, sëriñ bi ku ko xam te jege ko da nga xam ne moom jàppewul boppam dara. moom sax day wax ci day feeñal man duma dara lay wax yàgg naa ci biir wax ci sax mel na ne feeña ci. kon moom jàppewul boppam dara waaye nag ni muy fàttee boppam noonu la yëgee ormay Sëriñ Tuubaa, noonu la yëgee ormay yàlla, noonu la yëgee masaalihul muslimina lu ko nar a laal. kon ñu xam ne ay muqaddimaat yu jaroon a def sax ci avant ñuy dugg ci waxtaan wi muy ñaar ki dëkk Touba ñaar dañ koy xëccoo muy ab citoyen la kon aqi citoyenneté di ko xëcc, ab taalibe la warteefu taalibe di ko xëcc ak surur saadiqil murid. ci biir foofu taalibe bi lan lay choisir doon, ndax mën naa fexe ba boole ñaar yépp synthétiser ko doon murid saadiq en même temps doon al muwatin as-salih, wala buñ dàqantoo day taglib day rotal day notal al irada as-sadiqa. jàpp naa ne ci biir discours bi dañ gis ne sëriñ bi ñi nekk fii ci dëkk bi dafa jàpp ne la sëñ Fallu waxoon sëriñ Tuubaa ba muy jaayanteeg moom ne ko sa doom laa mu neex lool yàlla digal la ci man ci diggante baay ak doom yu bari yu ma amoon ci yow waaye maa ko moomoon maa ko sànni fële man duma sa doom maa ko doonoon te yàlla jox na ma ko bëggatuma koo doon. lan la choisir doon sab taalibe moo tax gis nañu ci biir discours bi sëñ bi mbokki taalibe yi lay wax waxut yéen sama mbokki dëkkandoo yi wax déedéet li ci ëpp mbokki taalibe yi li ma bëggal rek ak taalibe li ma bëggal sama bopp rek la leen bëggal. kon waxut ak ab citoyen sénégalais boo xamee ne dafa dëkk Dakaaru di murit wala dafa dëkk fu ko neex li citoyenneté laaj te citoyen doon benn concept boo xamee ne judduwut am ci li am ci gannaaw modernité la. ndax damay bañ a dugg ci muqaddimaat yu ëpp yooyu ba fàtte sax li ñu taxoon jóg loo xamee ne concept mi ngi amee ca l'Occident gannaaw ay révolution yu am nit ñi ak njabootuk buur bi lañ wala kilifa ak iqtaa'i bi. kon booba mafhumul muwaatana amutoon xanaa sax mën nañu am cité ca Athènes am na yeneen concept yu ñu fa mën a tudd waaye bu ñu demee ci alxadaara al islamia muy civilisation musulmane duñ fi fekk concept muwaatin ndax yooyu ay biddaa duma wax sax biddaa ay concept yu bees yu juddu la yoo xamee ne ci gan Occident moo ko ci contexte Occident ak seenug dund moo ko indi ñu formé ci ay état formé ci ay citoyen ay nit yu bees tëgg leen ci xar ay suuf xam nga lislaam xamut ay diggante suuf ak morom ja ne la fii la Sénégal yam fii la Mali yam ab jullit la xam suuf si yàlla fee lislaam a ko moom fii lislaam a ko moom mais l'Occident moo ñëw daggat suñuy suuf yi ne fii la Sénégal yam fii la Mali yam kii citoyen réew mii la wala albara yaa ngi ko war a defal Sénégal waaye waru koo defal sa mbokku malien bi muy ay concept yoo xamee ne nag dañuy buñ ko toppee la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon dañuy delloowaat ci buñ duggee ci kanum paxum mbët ñu fekk si leen ci. kon du ay concept yuñ mën a wax typique luñ mën a wax ne l'islam la waaye ay concept yu jóge ci Occident ñëwal ñu
ñu xool bu boobaa li ñu ciy arrangé bu dee baax na ndax alxikmatu daalatul mu'min bu dee baax na ñu jariñoo ca te xam ne nag du diine du muqaddas du lu sacré ndax am na yeneen concept yu ko jiitu woon am na yeneen tëggiin ak yeneen doxin kon moo tax sëriñ bi li liyee sëriñ bi ak taalibe bi du citoyenneté d'abord sëriñ taalibe bi mu ñëwee jébbal boppam sëriñ bi dafa renoncer ak citoyenneté mi ngi mel ne Moussa ba muy ñëw di dugg waadil muqaddasi Tuwa nit la woon sañ a solli dàll waaye ba mu bëggee tànn dëkkoo ak yàlla ñu ne ko dëkkoo ak yàlla dafa am la mu laaj faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi il faut nga sànni sa citoyenneté nga sànni sa nité nga sànni sa loolu lépp fële xam ne nag yaa ngi sóobu lu diis lu naqari loo xam ne lu ne mën na la caa fekk te loolu bu ñu demee ca bayatu Cheikh Ibra Fall lu jara leeral pour ñu comprendre ton bi sëñ bi waxee ne waxut ak citoyen sénégalais bi waxut ak sénégalais bi de nitug Mbàkke Kajoor ga lay waxal Cheikh Ibra Fall ma doon jébbali sëñ Tuubaa la leen jàppe nii te dégg ngeen ne sëñ bi nee na lu mu wax murid sadiq malaaka yi ñooy ay nawleem kon bu gisoon yow jàppelam malaaka jàpp ne yow sa jëf jëpp lu gën a sell la gën a baax moo war a gën a ci yow di xaar ci yow loolu gis la loo xamee ne shayatin yi sax ñemewuñ ko loolu déception la koy def ndax kat mooy moom li wartee fa mooy lakaru juuhi maa jumuhi bi xayri juuhi wala xataay moom njabootuk sëñ Tuubaa gi wax na ko fi nee na sama liggéey bépp sama yitte ji mooy liggéeyub sëñ Tuubaa bi ak yéen ñi njabootuk sëñ Tuubaa yi moom li mu bëgg mooy ngeen mucc tey ak ëllëg bu taxawee ci këram sëñ Tuubaa mën a sagu ne ma ñii ñi ma dénkoon ñii ñooy taalibe sëñ Tuubaa yi fexe naa bañ mucc tegu ci siraatal mustaqim tey ak ëllëg looloo tax kon dañ ko ñoo juum ñoo ko bett ñoo waxe ñoo jëfe nu ñu xaaritu ñoon ñoo waroon a jëfi sëñ Tuubaa ñoo waroon a jëfi Cheikh Ibra Fall ba muy jaayante ca Mbàkke Kajoor waxam ju rëy ja ne ko bu ma ñëwoon fekkuma ci àdduna sama sëriñ bi may wër lu dul ne faatu na waaye barabama ngi sama yitte ak sama dogu naa fa nekk ba am li ma war a am ci yàlla ba mu ko waxee rek yëngal na sëriñ bi xamal na ko nag yaa ngi may tëkku ci leer ne wan na ko yaa Ibrahim man de bu ma ñëwoon fekkuma ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam dara luñ mën a koy mandargaal lu dul ne mas naa tegu tànkam ci kaw suuf si asamaan si mas na ko tiim sama dogu sama pëstéef dana ma àggale ci danaa def ba am la ma cay wut ca moom kon foofu la ñu sëñ bi doon xaar buñ dara pay nag ñëw jaar ci doxinu seytaane da koy metti kon ñu xam ne du sëñ bi waxut ak ab citoyen day wax ab ndongaam ab taalibeem boo xam ne moo ko gënal boppam nañ xam ne sëñ bi taalibe bi moo ko gënal boppam. jërëjëf sëriñ Abo Kébé ci jàngat bu am solo boobu mu def ci taalibe bi ni mu war a mel ndax ñaar yi koy xëccoo ban la ci fekki ak bañ la ci téye waaye ngir gën a leeral loolu ci kanam danañ seet sëriñ Mouhamed Ndiaye Hassan sëñ Mouhamed nii ko sëñ Abo jàngatee ci discours sëriñ Muntaxa bi loolu amee Mbàkke Kajoor jaag woote ji himma ñu ànd jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala jamono di dox soppi ko jamono di dem ba dox yu bëree bëri dugg ci jamono soppi ko day yomb 2020 la ñu nekk gëm-gëm yu bëri wàcc li ñuy wax mondialisation globalisation wala nu ñu koy tuddee yooyu yëpp am ci ba ci jamono ji ñuy waxaat ay concept yu bees yi ñuy génne naan nouvel ordre mondial ak yooyu ba yëngu yi am yu mel noonu sëñ Mouhamed Touba di dëkk boo xam ne dafa am teggini boppam am ormay boppam ci biir discours bi sëñ bi wax nañu sàmmonteeg ormay dëkk yi point boobu ban jàngat nga ci def sëñ Mouhamed. jërëjëf sëriñ Abo Kébé ci ubbi gu am solo gi tënk na lu am solo loo xam ne ku doon déglu te dégloo xel da nga gën a déggaat discours sëriñ bi gannaaw bu nuyoo bokk yëpp kon niñ ko waxee di jaajëfal sëriñ Abdou Samad ci jataay bi nga xam ne moo ko sabab di ñaan sun borom yàggal fi sëñ Muntaxa loolu te wéral ko te dëgëral ko ni ko sëñ Abo waxee itam di yeesalaat ak tuub ndax
yoon wi wala boog taalibe yi bu ci kenn defee lenn rek ñëpp a ko def dañuy jàpp ne ñëpp a ko def comme bu doon lu ñu gërëm la ñëpp lañ koy gërëmee kon bu dee safaan itam ñëpp dañuy nangu ne ñoo ko ndax benn bopp lañu kon dañuy sukkaat di tuubaat tey jéggaloot suñu borom bu baax di ko jaare ci sëriñ bi ni ko sëñ boo waxee itam te mooy li nga wax mooy dëkk bi di Touba Touba day dëkk boo xam ne dafa spécial mooy daa wuuteeg dëkk yu baree bari lu ko waral mooy ni ko sëñ bi sose day wax ne mook Daaru Salaam li tax mu gën leen a bëgg ci dëkk yi mooy la ko fa yóbbu mooy xolu su niyee gi muy yéene ju sell ji mu am ci sos dëkk yooyu lu tal jaamu yàlla rek moo tax mu sos leen dellu ca ngir maanaam da ko doon ci ay maamam wala maraa la foo xam ne dafay wut ñax mu bari ngir sàmm ak juróom wala wut am koom waaye li tax mu sañ ci dëkk yi mooy ibadatullahi taala dong jaamu yàlla képp kon moo tax nee na muy dëkk yi mu gën a bëgg gis nañ fu bari ci biir xasiidaam yi rawati ci biir tukki bi mu ñaan borom ko ijan ruju'i ila Touba ijan ruju'i ila xawmi sa'adatna wa takfina jama xalqi niiraana wa an aawana fi Touba ya qad aana yooyu yëpp da koy wax kon loolu yëpp di wane ne cofeel ak bëgg gi mu am ci dëkk bi loolu nag dëkk boo xam ne da koo sos ci jaamu yàlla boo xam ne dafay tege ci xam-xam muy ak adabul mardi wala al ibada wal amal as-salih ak al adabul mardi nga xam ne yooyu ci la sos dëkk bi ci la sos yoon wi loolu kon képp ko aju si yoon wi loolu nga war a xam ba noppi bu ko defee mooy yooyu doon maanaam taalibe bi nga xam ne bi sëñ Sohaybu bi doon wax léegi bi nga xam ne moom la sëñ bi soxla mu ne ci biir dëkk bi ak ba sax boo nekkee ci beneen dëkk te aju ci dëkk bi noonu nga war a mel ndax loolu fa nga nekk aju ci sëñ bi dañuy jàpp ne foofee dañ koy jàppe muy Touba kon loolu bu mën na ko jàngate ci bi nga gis ne kon da ngay gis ne sëñ bi dañuy wax ne dafa am mag mu baax mooy ku ñuy wax sëñ Mourou Mbacke Balla Dior dafa wax ma sax sëñ Saliou Sow mel ne rahmatullahi alayhi ne ko ba Touba di Touba mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yaral boppam wala doomi mag ña yii xew yëpp xew doon ñu toll lii xew barki biig doo ci gis koo xam ne dañ naan la sëtub sëñ Darou Xasan la boo xam ne sëñ Touba moo ko wax wala moo def maam wala sëtub Cheikh Ibrahima Fall wala sëñ bi Samba Diop Sall ba sëtub keneen la maanaam ñi sëñ bi defaral seen bopp defaral ko boppam ak ñi ci cosaanam mu ñu sëtoo ca maanaam mbooloo moomu génnoon jàpp naa ne ku leen jeexoon càmbar leen doo ca fekk kenn ku bokk ci ñooña loolu kon li muy tekki mooy day mel ne sëñ bi junj na ko ci biir discours bi ndax boo jàngatee fi ni mu demee kon mel na ne am na yeneen aada yoo xam ne am na ñëw ci bi ndax wax na ne sama bokk taalibe bi njëkk wax na ko ñetti yoon ci bi muy tàmbali ak koo xam ne da ngaa ne ci dëkk bi kon mënoon naa yem ci bokk taalibe yi rek kon ñu jàpp ne kon ñi waa dëkk bi yëpp la waaye bu nekk koo xam ne daa nekk ci dëkk am na keneen ku ne ci dëkk bi te xam ne du ab taalibe du ab taalibe waaye leneen la ko indi ci ndax dëkk bi am na ñoo xam ne am kooma leen fi indi am na ñoo xam wut lañu am moo leen fi indi am na ñoo xam ne ay mission lañ fiy dox si loolu it ñu war ko bàyyi xel bu baax am na ñoo xam ne ay missionnaire lañ yoo xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi loolu ñu war koo xam bu boobaa kon ñooñu ñëpp day mel discours bi laal na leen kon bu boobaa damay gis ne ñi nga xam ne xëy na ñeneen lañ te ñoo wàlli si biir dëkk bi man damay jàngat ne yëf yi am na luñ ci laal est-ce que du kon ñoo sookal yëf yi waa dëkk bi doomi dëkk bi fekk leen ci ànd ci ak ñoom ñu rocc ko bàyyi ko ak ñoom boobaa toor wi delluwaat ci doomi dëkk bi toor wi day delluwaat ci doomi dëkk bi ndax waa Touba la ñuy wax du ñu seetee kenn ndax ci biir dëkk bi la xewee mooy la benn waykat waxoon dafa ne wa yansha'u naashia al fityaani fiina ala ma kaana awwadahu abuhu nee na maanaam ñun suñuy doom ni yaroo mooy kenn ku ne na la sa baay yare la la sa baay tàmmal loolu ngay tàmm kon ñu jóge ci beneen barab ñëw ci barab bii di Touba almahrusa yar ban amoon te Touba boo fi dugg lii xew léegi nga xam ne maanaam feebar bii xew ba tax lii xew barab yi bari boo fi dugg thermoflash lañ lay teg di xool ba xam ndax am nga feer wala amoo ko Touba tey boo fa doon dugg kenn du la seet ba xam yow amee nga jikko ji Touba bëgg wala déet moom dañ lay bàyyi nga dugg rek ñëw jikko joo am moom ngay indaale biir Touba yooyu it day mel ne kon dana jur yi baree bari ci biir dëkk bi moo tax sëñ bi wax mu ñëpp la génération wax ak ñoom sëñ Abo wax na ko léegi nit la ko xam ne daa waxe ci maanaam ñaari yim séq bàyyi na ko xel muy li ñuy wax pouvoir temporel ak pouvoir spirituel mais maanaam jaanib diini ak maanaam sulta diiniya ak sulta duniyawiya ñaar yooyu ci la wax yëpp ndax boo seetloo
mooy bi ma waxee bokki taalibe yi xam la it ci biir wax ji ne maanaam nit ñi dañoo yàkkamti loolu dégg nañ kàddu goo ma ko ci biir wax ji ne nit ñi dañoo yàkkamti kon mel na ne dañoo yàkkamti joojee ma ngay junji ne moom mi ngi doon lijjanti mbir yi ci suuf ndax yëg na ne nit ñi am nañ ay coono yuñ jànkonteel waaye nag bu boobaa buñ jànkonte ay coono yooyu ak lu mu métti métti itam nun di ay taalibe te ni ko sëñ Sohaybu waxee léegi mooy dañoo tënku ci maanaam al irada mooy ab taalibe lañ boo xam ne dañoo aslamtu nafsi lañ wax jébbale suñu bopp ku jébbale sa bopp moomatoo sa bopp ci dara moomatoo say xalaat moomatoo say jëf moomatoo leeral kon da ngaa wommatu defe naa ba sëñ bi jàngale ñeenti jikko yi murid saadix boole woon na ca salabul ixtiyaar wa maahu salabul ixtiyaar li xusni zannihi bila inkaari maanaam sax tànn yow da nga koy bàyyi fële li sëñ bi waxoon diggante bi yonent bi bi'du tadbiri tadbirika lii wa naqadal bayu bi tabi'ikal kali loolu sëñ bi waxoon diggante bi yonent sax kon loolu day mel ne loolu la ñu war a jàngaat suñu diggante ak sëriñ bi mooy bàyyee suñu bopp sëriñ bi ndax gannaaw kilifa la goo xam ne mat na kilifa ndax wax na ne dañoo yàkkamti kon mi ngi am lu ñu doon lijjanteeg ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ ndax bàyyi kilifay aada yi lañ bàyyi na leen xel ndax wax na ci biir ne ñooñu suñu borom da leen a jox maanaam kilifteefuk adduna gi suñu borom da leen koo jox mi kilifteefuk adduna gi moom day mel ne kon dafa yore kilifteefuk diine naka jekk nag l'islam ak adduna ñoo mas di ànd l'islam jamono mekk day résoudre problème yi adduna ak problème yi ëllëg bu boobaa kon kilifa gu mat noonu xam ne bàyyi xel ñaari yooyu muy ñaari pouvoir yooyu sulta diine sulta duniya ñaari yooyu koo amee kilifa gu mel noonu da nga koy déglu ndax li tax ma wax loolu mooy bi mu waxee loolu discours bi defe naa ay waxtu yu néew lañ ci teg yëf yi gën nañ ko woyofal léegi wax nañ transport dañ ko bàyyi wax nañ ni couvre-feu dañ ko yokkaan na ci ay heure kon loolu day mel ne est-ce que kon moo dox loolu ba loolu lijjantiku loolu kon mat naa jàng ci biir kii boo wax a baax waaye mu mel ne itam buñ seetloo ci biir jëf ji xew muy tazahuraat yooyu manifestation yooyu xew dañuy gis ne ñàkk a jëfandikoo li ñu tuddee al adabul mardi yi mu yar bu yàlla gërëm ab yar loolu mën naa feeñ ci biir ndax dañoo sonn tàyyi waaye dañoo bëgg a jóg fajal suñu bopp te am kilifa te waruñu woon a fajal suñu bopp kon day mel ne kon wàllu yar day daal di manqué foofa ndax saa soo xamee ne maanaam léegi da ngaa waroon womatu ci kilifa gi nga dem ba léegi xëy na nga ne sonn naa léegi mën naa jël saa yoon bopp kon boobaa wàcc nga fañ la tegoon te ku wàcc yoon boobaa dañ la war a tegaat ci yoon mu mel ne nag jamono daa toll foo xam ne la waykat ba waxoon saa su suñ borom nammee alak am réew day fekk kilifa goo xam ne mu def ci mu am xelam maanaam muy digle ak noonoo te loolu dalu suñ kilifa dafa waxoon ne ida aradallahu ishqa al qura jaala al hudaata biha du'aata shiqaay saa su suñ borom nammee alak am réew wala ab dëkk ñi nga xam ne ñooy njiit yee day def seeni xel maanaam ñuy woote ak noonu si ak xëccoo ki loolu nag daa dool suñu kilifa gi loolu bay doo daa jàpp naa ne Ahmad Shawqi moo ko waxoon waaye daa xam ne mas na ko wëlbati ci jëfiinu Sëñ Muntaxa wi mooy dañuy wax ne ida arada allahu isaada al qura jaala al hudaata biha du'aata salaami sa suñ borom nammee texeel am réew ñi nga xam ne ñooy kilifa diine day def ci seen xel maanaam ñuy woote jàmm te Sëñ Muntaxa jàmm la woote discours ba ci guddi nga xam ne minuit nangam la ba mu jógee mooy nañ dal te dellu ca kër yi ba suba ba ma xam yëf yi lu ko waral nu seet nu ñuy def yaakaar naa ba mu ko waxee tamit mu am kaddu goo xam ne loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kaddoom bi mu jibee rek yaakaar naa la ñëpp delluwaat ca kër yi lépp na ci yàlla loolu la genn kaddu la goo xam ne yaakaar naa ne ñi ko am bëriw kaddu goo xam ne boo xasee yëkkati sa kaddu lu mbooloo ma bari ak luñ mer ak luñ tàng maanaam mën a dalaat delluwaat loolu yaakaar naa kaddu goo xam ne ni ñi ko am bëriwul loolu yaakaar naa xëy bu fekkee ñu taxaloo fa kon ba dellu incha allah. jërëjëf sëñ Mouhamed Ndiaye Hassan ci wax ju am solo jooju di fàttali mbokk yi ñi ànd ak ñun ci jotaay bi ñu ngi fii ci Touba Madiane 2 kër Serigne Abdou Samane Mbacké di moom Serigne Souhaïbou Mbacké ngir ànd ak ay boromi xam-xam ci jàngat waxtaanu Serigne Mountakha Mbacké bi nga xam ni moom la mujj def jëmale ko ci mbokki taalibe yi Serigne Mouhamed Ndiaye Hassan foofu nga daaneel sa kàddu sax Serigne bi ci biir wax ji waxaale na ni ñi àndoon ak Serigne bi ku ca doon seetlu bàyyi ko ci ñoom doo ko ca fekk mooy ñi doon def loolu kon ngir dëggal rek li nga wax ni kon ab rax bu ne ci biir di yàq moom mu waxaat ni xañ na sax ñoo ñu néew lañ nag te jàpp nag ñu baax ngi ci dëkk bi te ñooñu ñu fi néew lañ kon li muy mitit lu loolu yëpp jàpp na ni moom ñooñu moom ñeneen lañ
mu jàppi ni ñooñu dañ leen a war a defar te sëñ Muntaxa woote mooy woote ci xam-xam te Sëriñ Tuubaa Séex Bamba day wax ne yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Sëriñ Fallou Sylla Daraman ban buntu ngay duggee ci wax jooju noonu ci côté xam-xam bi ndax sëñ bi nee na lii sax ak ñàkk xam moo ko waral kon fokkit ñu jéem a jàngat aspect xam-xam su manqué ci ñenn ñi naka lañ ko ciy defee sëñ Fallou. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabi ummatihi wa xayri xadimihi wa sallim tasliman kathira walhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu jëlee suñu nuyoo ak suñu ziyaara dugal ko ci nuyoo ak ziyaarab kilifa yu baax yi ñu jiitu jotali ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko suñu borom dolli ko tawfiq ci liggéey bi muy liggéey lislaam ci atu Cheikh Khadim ak ci julliñ yëpp ziyaara itam Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne jëwriñ la ci biir kër Serigne Touba ku nangu yanu responsabilité bi ko yàlla jox ci biir kër Serigne Touba waxtu wu nekk muy feddali ak taalibeem di yeesal ak jàppam ci liggéey Serigne bi ñu ngi koy ndokkeel baax ci jotaay bi nga xam ne ci initiative am bu rafet ci la amee di jégglu nag mbooloo mi ñuy déglu ndax barab bi ñu toogee yelluwut ci ñun ñi toogandoole itam ci xam-xam nattangoowuñ ak ñun ci xam-xam waaye nag kàddu ndigal rek moo ñu fi indi ndigal moomu nag moom doo mën lu may jëfe ko kon ci cadre ndigal la ñuy waxe waaye waxewuñ ci xam-xam waxewuñ ci nawlonte ak borom xam-xam yu baax yi fi nekk sore nañoo ak ñoom lool waaye bu dee ci ndigal rek liñ jot a dégg ci wax ji da ca am tomb yu am solo yu bari yëpp am solo waaye yoo xam ne yu mat a taxaw la ci ñun taalibe yi da cee bokk bi sëriñ bi wax ne jëf ji sax xam naa ne li ko waral moom mooy ñàkk xam-xam maanaam ñàkk xam-xam waaw loolu rek moo ko waral te loolu yàgg na ko wax ndax manka bi mu gën a gis moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ndaw yi adduna bi sax laa waxuma la ndaw yi yoonu murit dafa gis ne nit ñi dañoo war a jàng xam ku xam rek da nga neex a jubbanti loolu moo tax projet bi njëkk ci liggéeyal Serigne Touba muy université boo xam ne ay quelques milliards la teg manhaj bu leer boo xam ne su ci noppee difficulté yi tënku yëpp day jeex te xam nga tënku Serigne Souhaïbou Kébé wax na ko léegi tënku nit ñi amuñ problème mu tënku mais li ñuy tënku la ñu am problème xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Seydina Umar radiyallahu anhu dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko defal ñu bayaanan saafiyan fii amril xamr nit ñi bayaanan saafiyan moo leen të ndax adduna bi dafa bari ab rax bari ay mbir léegi lan ngay tënku koy doon yaway kan loolu mooy li jafe léegi kon moo tax tënku jafe waaye ala kulli xaalin Sëriñ Tuubaa moom indi woon na solution ci adduna bi loo xam ne li mu fi bàyyi suñ ci tënkoo ñun bu adduna bépp jaxasoo ñun ñooy nekk solution ci adduna bi te loolu sax la ñu Sëriñ Tuubaa digoon moom lañ yaakaaroon ci moom la ñu fi bàyyeel te jëpp mën na yaakaar jooju yàlla dana ko mës a yàkki laa yooyu xëy rajaa incha allah kon des na rek ñu dégg ko xam ab jubluwaayam ñàkk xam googu nag dañoo war a jublu ci jàngale waaye nag xam-xam mooy la nit ba tey problème la ci àddina bi man dama génnut déw ma fenn wax dëgg yàlla Tuubaa gi rek laa nekk di fortaat di déglu ci borom xam-xam yi rek di déglu waaye damay dégg ñu ne xam-xam réewi lislaam yi réew yi ci gën a siiw ëpp ci alal ak yi ci gën a néew doole ñi ci yittewoo xam-xam ci àdduna bi soo ko dee xool maanaam am na ñoo xam ne 63% lañ am ci xam-xam nag moom ba tey définir ko dafa jafe ndax diini ci la bokk technologie ci la bokk nangam politique ci la bokk xam-xam dafa yaatu ay branches yu bari la waaye ñi yittewoo xam-xam rek léeg-léegi da ngay dem réew moo xam ne 53% yi ñoo ci yittewoo xam-xam ñoo ko ci am kon moins de 40 yooyu fi ne ñoom am mbooloo lañ ñooñu aw gàngal lañ ci ñi tegu ci norme yi am na ñoo xam ne 98% ñoo fa respecté norme xam-xam ak xam-xam bu mën a doon am na ñoo xam ne 88% te ñooñu ay réew yu néew la ñu doon ci àddina bi foofu maanaam duñ gën a siiw sax ñooñu duñ gën a siiw sax réew yu mag yi nga xam ne moom la ñëpp xam soo ñëwee ci Afrique yi am na ci pays yoo xam ne tey 13% yi ñooy dund xam-xam am na ñoo xam ne sax 50% lu mel ne Sénégal nga xam ne boo wàññee téeméeri nit daanaka juróom fukki yi ñooy jàng alquran ñee jàng ca tuuti français ñee nangam am ñoo xam ne xamuñ dara population yu mel noonu lañ amee kon faaw kon
ñu xam ne li Sëriñ Muntaxa waxoon ne feek ñetti téeméeri at ñu bañ a ñee Basra ak Kuufa ci xam-xam mu teg méthode boo xam ne xutta boo xam ne dana dox jëm ci xam-xam te mu am continuité te ñu jàppale ko ci yaakaar naa moom dafay def ay rôle am rek ak i warteefam waaye xam na ne yëf yi des na ab liggéey waaye des na it aw doxin moom nag lim ci tombeel ci tolluwaay bi mu toll moom mi ngi koy jëf ndax bokkoon na fi ñu mu fi nekkaloon di tënku ci xam-xam di bind di amee gis-gis ci kanam doomi Serigne Touba di nangoo tënku ci ñoom bokk ci ñi doon yëngu ci xam-xam dem ba mu jàng mu situation boobu bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di jéer xam ne ñi kat ndono li mën na agsi ci ñoom muy waajal boppam ci jikko di jàng di xam ni yoon wi doxee jaxasoo ak mag ñëpp ba xam li xew yàlla dogal ba mu demee ba ay axaliya ci ndono li muy gën di jege Sëriñ Saaliw di ko junj di ko joxoñ di ko yebal ci ay jàkka di ko taxawaloo ay kilifa di ko lijjantiloo yu lëj comme moom waajal ne yàgg naa waajal boppam yooyu yëpp da ko teg ci xam-xam bi yàlla dogalee ba yëf yi agsi ci moom itam te nee na moom waajalu ko woon da doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek far yëf yi agsi ci kawam gis na ne itam yëf yi moom ak mbooy la mbooy googu nag lim ci man mooy woote ñu jëmee ci xam-xam loolu moo tax kon xam-xam moom nañ ko gën a fullaal te gën ko yitteel xam-xam nag lan mooy xam-xam ba tey jafe-jafe la bu dee ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ dañoo war a fas yéene jéem a xam suñu diine dëppale alquran ak sunna ak suñuy jëf ila llahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaashi'un loolu mooy njàngaleem Serigne Touba li ci des nag mooy aw dégginu xam-xam ci Serigne Touba te mooy masala yëpp ak yu wuute yi am ci lislaam yëpp déggin wa ca Serigne Touba am yar ci ay mag aw gis-gis yi nam ci lislaam mu yar ci ay nit ba loola mujj tudd aw yoonu murit ay nit génn ca loolu trois boobu ñu sàmm ko te loolu yaakaar naa mooy jur waxi Serigne Mountakha ji te loolu rek mooy ay joxoñam ba ci topp mooy ginnaaw buñ weesoo xam-xam ñu jëm ci tënku moomu nag Serigne Souhaïbou Kébé da cee wax loo xam ne dañ cee xaw a bokk ab gis-gis tuuti muy adduna bi léegi citoyenneté la ñuy wax citoyenneté mooy nit koo xam ne xam na ay charte réewam ak i droit am mu tënku ci 100% kooku mooy bon citoyen léegi nag occidental bi wala occidentaux yi wala ki dëkk Asie di ab koo xam ne ci Xalij ba la dëkk wala ci Saoudia la nekk moom régime malaki lay dox ndax kooku lay tudd citoyenneté ci Arabie Saoudite moo ko tudd ca Amérique wala ci France wala Sénégal gii nga xam ne moom dafa nekk espace bi tubaab yi ñoo ko gañee doxalinu réew mi itam muy doxalinu état Sëriñ Muntaxa loola jàgg na ko junj loolu politiciens yi ñoo ko yore te itam lañ leen ci sax wax yu la boo xam ne wala waxyul garbi la loolu laa ko mën a tuddee li ñuy jëf lépp occidentaux yi ñoo leen koy digal te loola la ñuy tabaxee réew mi te loola ñun ñi ngi ci biir loola ndax loola kon ñun dañ cay def mudaara rek maanaam di leen déglu te ñun li ñu bàyyee muy lislaam ak njàngaleem Serigne Touba te njàngaleem Serigne Touba mooy lislaam ndax loolu am na ay normes boppam yoo xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi ñu war a sàmm loola bu boobaa itam kon yow mi tënku faaw nga am problème ndax kee bu la jéemee wax ne la citoyenneté mooy nangam te li Serigne Touba jàngal ak lee am na ay yoo xam ne am na contradictoire ci diggante yooyu kon faaw li nga mën a def mooy am kilifa rek yow moom amal kilifa di ko déglu boo bëggee dund ñaar yëpp sa kilifa nam doxale ci mbir yi nga doxale noona loola nag da cee am lu ñu wax xam nga su fekkee al inqiyaad dañ koy wax mooy l'islam mooy tënku te mooy mubaayaa loolu lañ daa njëkk di wax ci l'islam mubaayaa am kilifa te mooy jaayanteeg ki fi nekkal amir bi nga tënku ci lim nekk loola kilifa yëpp loolu lañ daa wax mubaayaa bi demee ba l'islam di gën a yaatu adduna bi lu nay xew tubaab yi li ñu gëm mooy citoyenneté ndax ñoom dañoo am civilisation am ay régime politique yoo xam ne fenn fa nañu gouverner loola noonu lañ tabaxe seen société société bu ne nañ ko tabaxee nag ña fa dëkk loolu lañ mën a dund pour dund société booba su fekkente ne ay jamaat nag ñoo nekk ci biir société yi di dund l'islam nga xam ne amuñ autonomie ci seen bopp ci dund lañ bëgg a dund waaye mën nañoo nekk rek ay afraad yu nekk ci biir di dund seen l'islam nañ ko nam leen jàppandee loola mooy li xew Sénégal mooy li xew fépp yoonu murid nekk ci biir espace u Sénégal la nekk waaye Serigne Touba dafa xeexoon ba amoon liberté totale ci dundu diineem ak ni mu ko déggee loolu itam amutoon identification boo xam dañ ko identifié woon Touba ay afraad yu tasaaroo ñii nga Kajoor ñii nga Bawol ñii nga Mbaakool ñii nga Saloum jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha ginnaaw bëggug Serigne Touba la ñu ëpp ci population bi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba te dëkk Sénégal di ay citoyen ne ñëpp ba noppi di ay murid di wuyu ci ginnaaw ko Serigne Touba ñu dajaloo dëkk si Touba waaye am nañu des nag ñoo xam ne dëkk Serigne Touba ci ñooñu waa Touba lañ kon itam Serigne Touba moo woote ñëpp a war a ñëw te ku ne itam booy ñëw sa jikko ngay indaale loolu kenn mënu koo dindi
ndax kat wax nañ ne Serigne Touba mas naa gunge sëñ Mor Borom Saam ak lenn ci mbokkam yi ne leen damaa bëgg ngeen xam ne damaa woote te ñëpp danañ ñëw te ku ne dana indale sa jikko ma bëgg yéen bu ñu leen fekk see yéen la ngeen nekkoon ngeen sax ca kon nag kenn du mën a boddi kenn du mën a génne kenn waaye mbooy du mën a ñàkk mbooy googu nag la sëñ Muntaxa di waxal nañ dellu siwaat ci kaw njàngaleem Serigne Touba nañ dellu siwaat ci am kilifa dañoo wax ne wa anzili sayqa fi a'la manazilihi waj'alhu qiblata tawjihin wa tanzihi wa'dim wujudaka la tashhad lahu atharan wa da'ahu yahdimuhu tawran wa yabnihi nit ki bu bëggee am sens te bëgg tënku te am kilifa tey jëfandikoo ñu al iz'anul kulli foofu laay jeexale samay kàddu gu njëkk muy moom dafa nekk ci daairatu tasawuf am na cheikhul murabbi bokk na ci benn comité boo xam ne murid yàlla tudd am nañ kilifa amum njàngale am yuñ bëgg am yuñ bañ nga ñëw dugal ci sa bopp sa coobare war ngaa fexe ba tënku ci biir kilifteefug ka fa nekkal Serigne Touba te kooka xam ne li mu war a xam lépp la mu war a def lépp mi ngi ko def bu boobaa nag soo bëggee noppalu da ngay bañ a am fexe ba moom moo am ay xalaatama am ay bëgg-bëgg ma am loola nag moom aw dundintu tasawuf bu jafe la rek wax gee moo gën a yomb def ki waaye foofu la ñu Serigne Mountakha di woo ñun daal ñu fexe ba xool ci moom ni mu mel ak fa mu bëgg ko fa jëm ñu jëm fa loola nag comportement yu yàgg la am njàng la ak xam la waaye itam nag jihaatu nafsi la bu metti nag boo xam ne duñ xëy am ko waaye nag loola moom la ñu Serigne Mountakha di woo yàlla nañ ci yàlla dimbali bañ àgg ci ak jàmm. jërëjëf sang bi sëñ Fallou kon muy kàddu yu am solo buñ ci tënkee rek dañuy dégg ci ni kon doonul ne da nga naan murid laa rek dunde ni la neex doonul ne da ngay ñëw Touba rek dunde ni nga neex waaye ni Touba nos ak ni Touba sosoo ci la ñu war a dund ci la ñu war a dox kon sëriñ docteur Abdou Lahad Sané kon dafa mel ni kii discours sëriñ Mountakha bi suñ ko jàngatee ci guddaay bi ni ko sëriñ Abo Kébé waxee léegi loolu lépp dafay tekki solos discours bi ak yitte ji mu am ci li mu bëgg a wax waaye dafa waxe noo xam ne it waxe la wu raar ci ay waxeem mu am yu ci feeñ ci njàngaleem lislaam su jafe-jafe masaanaam ni ñuy dalale ak ni ñuy waxee ak ni ñuy yëkkateeg ni ñuy daaneele loolu dafa mel ni soxla woon nañ daal ñu def ay leeral ci kàddu yu sëriñ bi ci waxin woowu daal. mu doon ay xikma yoo xam ni boo xoolee maslaha ja ca ne ca njëlbéen ga tax na doxalinam tax na li ci Touba am daanaka benn gox amu ko ci Sénégal kon loolu xikmaam la moom sëñ bi ndax fexe na ba nit ñi di jamaat yi fankuñu ko jamaat yaa ngi dox waaye ñu organiser ko fexe na ba julli juma ngi wéy waaye ñu organiser ko loolu yëpp sëñ bi junñu na ko ci discours bi ci ni muy li muy waxtaanee ak ñoom saa su ne ci rek ñu mën a woyofal rus Serigne Touba ci dëkkam bii loola ay xeeti xikma la yoo xam ni sëñ bi doxal na ko ci mbir mi lii xew barki démb it ba mu génnee amaana ku dul xalaat mën nga jàpp ni wala ku déggut mawxifam mën ngaa jàpp ni dafa inxiyaas jëm ci nguur gi dafa inxiyaas dafa farak nguur gi dafa mel ni yëgul li askan wi di daj ci coono ci ñàkk liggéey yeeg yooya te fekk loolu taxu koo jóg la ko tax a jóg du loolu xoolal yeneen bi ba muy nangu yooya mu nangu ba Omar di taxawee ak moom di taxaw ak moom di waxee ak moom ci ton bu mel noonu waaye mujj gi maslaxay ak résultat ak aaqibay taxawaayu yonent bi ba mu jotee ñoom ñëpp a gis résultat yi ñoom ñëpp a ci dund ca loola jëfi sëñ bi it boo xoolee ci ñi ko nga xam ni comprendre ñu anam nga tax sëñ bi doon waxee noonu mel ni kuy waxee ak xaal duni ak balaame la goo xam ni direct lii seen xaq waxut ni waru leen koo sàkku waaye waru leen koo sàkkoo nii ngir ormay dëkk bi ak it man loo xam ni maa qaama na ko sa waa ji waxe borom xikam maa qaama laka bihi gayruk fala taqum bihi li nafsik loo xam ne am nga ku la koy taxawul toogal noppalu rek mu taxawul la ko ndax waxinam ak jëfam ak lamu ca man ña doon manifester ñëpp boo leen boolee munuñu sax ushru mi achaaru la ca sëñ bi man kon loo xam ne am nga ku la cay féete toogal rek xaar ko mu lijjanti ko ndax musuta bàyyi askan wi benn yoon ci xew-xew yi ba mu xeweeg léegi ak xereñteem tamit xikmaam yegg na ci feeñ na ci discours bi ràññee gi mu ràññee diggante waliyul amr ndax waliyul amr suñu borom daf ñu digal ñu topp waliyul amr atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum cay jamono yonent bi ulil amri mooy yonent bi
jamonoy saxaaba yi jamonoy alxilaafa al islaamiya ca ba xilaafa gi di dox wulaatul umuur yi ñoom ñooy imaam ya ca jàkka ja ka jiite réew ma xalifa ba waaye jamono dox ba indi yu baree bari waaye ànd ak loola sëñ bi ràññee na wilaayatul umuur gi nga xam ni dafa nekk wàll gan nga xam ni umuurul ashaab wàll ga ca nekk ci nguur ak wàll ga nga xam ni nekku ci nguur ndax ñoom ñoo koy waxal seen bopp ay layig lañu mooy ni seen mbiru diine suñu yoon nekku ci doxalal leen ko seen bopp waaye bu demee ba ci mbiru àdduna nag loola ngeen bàyyi ñun ñu doxal ko ñoom loola la ñu gëm loola ñu sédd seen bopp nag sëñ bi daf leen koo bàyyee lu dut loo xam ni day delluwaat doon loraange ci diine sëñ bi boobaa saa su ne rek seetlu nga ni day taxaw ngir rek luy aar diine ji loola feeñ na ci wàllu julli yeeg feeñ na ci wàllu xew-xew yi fi xew yépp ci depuis azma bi ñëwee ak léegi kon loola it dafay wane xikmay sëñ bi ak xerañteem ak ràññeem dayo gi nga xam ni wilaayatul umuur dayo ga nekk ci loxoy sunu kilifa yii ak la nga xam ne nekkut sunu loxoy kilifa yi te ñoom la ko yàlla dénk ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy xulafaa yi ak ñi nga xam ni ñooy sëriñ si ak boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy gindi nit ñi jëme leen ci lislaam jëme leen ci xam lay sunu borom ci xam lay yonent bi ak ci xam lay sëriñ Touba kon sëñ bi doxinam ci mbir yi yépp dafa doon doxin woo xam ni lépp rek dafa tegu ci xikma lépp dafa tegu ci xereñte lépp rek da koo teg ci sharia boo xam ne bu wér la lii sëñ Suaybu junj it ci wàllu xeeti tahdidaat yi nga xam ni amaana genn xuppe geeg jàjje gi nga xam ni feeñ na ci waxi sëñ bi loola du lu bees sëñ bi du dem di dal ci kër kenn du dem di dal ci kaw kenn du ko def moom yërmandeem dafa dépassé foofu yërmandeem dafa dépassé foofu lu mën a xew dana fexe ndax mu rabbi la sëñ Suaybu wax na ko léegi mu rabbi la defarkatu nit la defarkatu nit nag mu nit mën a mel doo ko të dana la defar jàjj yu mel noonu yenn saa sallam daan na ko def yenn saa yi daan na xew xëy na bis jàkk ji wéet lool nit ñi di nekk ci seen yittey bopp ba du ñu julli si ca laxat hamamtu an amura bi salaati fa tuqaam wa amura rajulan fa ya ummu naasa summa uxlifu ala rijaalin laa yashhaduna al jamaata fa uxariqa alayhim buyutahum ndax mas na koo def musu koo def amoon naa yéene digle ñu julli ñu taxawal julli ma am ku ma wax ne jiiteel ma gaañi ma doog a yoot dem ci ña nga xam ne du ñu teewe julli mbooloo ma lakk seeni kër loola ak ñaaxe la ci ñuy ñëw di julli si ci mbooloo mi li tax defu ko nag ndax du farata ndax julli mbooloo du farata bu doon farata dana ko def waaye comme du farata nag waaye dafa bokk ci li sunna soo xam ne dafay gën a taaral lislaam gën a dajale mbooloo mi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon taxawaay boobu amoon yéene jooju nga xam ni duñu ko dégge zahiram waaye dañuy dégg rek ni jàjj la ci namm ak xuppe la ci namm sëñ bi tamit lii mu wax jàjj ak xuppe la ci namm waaye ko xam sëñ beeg jàmm ji ak bëggal ñëpp tawfeex xam nga ni du ak genn lor du jóge ci moom di dem ci kenn kon ci gàttal lii lu ñu dégg la rek ci sëñ bi ni mu wax incha allah. jërëjëf kon docteur Abdoul Ahad Sané ci kàddu yu am solo yooyu nga wax kon mu mel ni sëñ Abo bu ñu dellu si waatee rek ci jàngat bi nga xam ni docteur Abdoul Ahad Sané def na ko yëngu bi muy am dafa am yëg-yëg bu nit ñi yëgoon ba yëngu mu mel ni xiif la mu mel ni ay coono la ba tax bis yëf yi amee sëñ bi am nu mu waxee ba wax ji yaatoo nii ñu koy jàngat nii ngir askan wi gën ci jariñuwaat waaye ngirit ñu gën a mën a yaatalaat jàngat boobu sëñ Abo. lu am solo nag lu jar a bàyyi xel ndax sëriñ bi ci biir waxam da ko cee tudd nee na mbooloo mu xiif amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan xamuñu fuñ jëm mooy tëj ngeen seen yoon faw nag warees naa xool seeni mbir loolu message bu gàtt la dafa mel ne mbooloo mi dañoo déglu inzaar bi ba fàtte côté bii nga xamee ne lu am solo la sëriñ bi ñi mu sañ a yedd dig njabootu boppam ci aaday wolof sa doom sañ nga ko yedd sañ nga ko wax lo neex ñeneen nag na ngay waxee ak ñoom doo ko wax ci mbooloo mi état la muy régler digganteem ak état moom ku ne xam ne def na taxawee na ko te dégg naa ngeen tudd ko fii gis nañ ne bi
xew-xew bi tàmbalee ba léegi gis nañ ne ay taxawaay yu bari yum ci taxawe ci noo xamee ne day wane kilifteef nu mu war a taxawoo njabootam nu mu war a taxawoo njabootam ci seenu dund ci seen jàppale leen waaye aar leen ci sàmm seen diine sëñ Abdoulaye dund na ko ak mbokk yi fi jiitu gis nañ ne taxawaay yim ci taxaw bu ci amutoon jàpp naa ne li am ci Sénégal gépp dana fi am te maara day taali li ma xam ci waa Touba ku leen bëggoon a tere julli wala te seen ni jàkka moom man jàpp naa ne boobaa deret yu bari na fi tuuru kon ci xikmaam ak matam ak xër ci diine moo tax mu taxaw taxawaay boobu ña ngay julli ni Sëriñ Tuubaa waxoon ne wala tus bitan fii jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa hakiim am na nam gën a selle benn jàkka bu ajjuma ja taxaw wala daara ju njàng ma taxaw la Sëriñ Tuubaa bëggoon am na waaye ci xikma te it sëriñ bi ni muy waxee ay junj la comme nee na am na ñum xel xanaa nit it doo ko bàyyi mu xiif marte du am fu mu jëm kon nañ xam ne lu yar yi metti metti dal ci suñ kaw ñun la sañ a dóor ñun ñoo di njabootam lu ko neex nañu ko wax nu ko suuf yi ba waxee ne ko adib bi ma chita xayral bu'di anka tajid aw fa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji lu la neex teg ma ko maay sab taalibe loolu la ibnu farid waxoon yàlla ne ko toroxal ma def ma metti du war a soob lu dul sànni ma ba duma la jege moom loo ma teg neex na ma ñun nag en tant que taalibe Sëñ Tuubaa lu ñu sëñ bi wax neex nañu bu mu ñu gis ci rek ci fu mu ñu wut a gis loolu dong moo ñu metti waaye moom nu ko neex na ko waxee ñun waaye nag nañ xam ne bi mu ñuy waxee ñun ci wax jii nag mi ngi ñuy lijjantil di te waxuma la ñun rek mi ngi lijjantil réew mi loo xamee ne ba mu sottee ba yàq ko tey ñëpp a sant ndax ba muy jug guddi ñëpp di jug di yàq te nag nañ fàttaliku nag li am ci dëkk bi nag lu ay di jàmbat di mosu fay am nag du suñuy jikko du suñuy axlaaq dëgg la dañ ñoo poussé man li tax man may wax bi siixatil jame dama naan dañuy ndax ñoo bàkkaaru man du xam nga ne kenn du ma gis ci ay coow du ma ca dugg waaye damay jël ne nag nañ tuubalal ñi ko doon def bu dee ci njaboot gi lañ bu dee ñi nga xamee ne sëñ bi dañ ne dañ cee raaxaloo te ku ne xam ne am nañu ci raaxaloo nag ndax nag toj barab génn fa ay ordinateur nag sàcc nag bokkutoon ci jukkoy taalibe nag loolu moom kenn mënu ko cautionné nañ ko waxal yàlla nit sañ naa mer sañ naa génn te beneen bi it lu sëñ bi wax lu am solo te loolu xam naa ni ma doon tasal sule ci jàngat diggante citoyenneté ak murit ak taalibe bi lu jaroon a waaye temps bi du ma may ma dugg ci noonu waaye lum ñu junju loo xam ne citoyen bi sañ na ko ca Dakar sañ naa génn di manifester caché ak yàq moom du ma ko cautionner kenn moom ci benn diine ci benn xel ci benn état loolu amul ko may waaye ci mafhumu muwaatana nga sañ a génn sañ a ñaxtu sañ a wane saw mer sëñ bi nee neen leen ma ko yëgal sëñ seeri waxoon ne lu ma ci yëg yëmut ak lu ma ci yëgul comme moom nee na maa ngi ci woon maay seen ndey maay seen baay duma leen seetaan mukk ngeen di nekk ci mettit ma leen ci nee na maa ngi ci woon ñu ngi ci woon di xalaat ñu ngi ci woon di dox ne maanaam expression bi nga wax sax dafa xorom bu ne na maanaam jóge ci jaay jëm ci jaay la mbooloo mu lekkut naa nuñu c'est catastrophique loolu kenn xellu ko il faut nag kon il faut tamit ñu xam ne état it dëgg it njatt nañ nit ñi ba àgg nag foo xam ne man jàppoon naa ne waruñ fa àgg ndax nag sénégalais nag ku bëgg jàmm la sénégalais daaw doon nitu ko xeex dëgg jàppale wuñ leen ndax nag ñetti weer yàlla nga tëj nit joxoo ko jàppale woo ko indiloo ko ab dund suñ système yi bokkut ak système Europe yi tawat ja xam nga ne soxorte ga tawat ja soxor ca Europe alhamdulilahi rabbil alamin suñ réew yi kay xam nga ne ñaanu awliyaullahi saalihiina fii sëriñ bi nam waxoon ca poroxaan ja alhamdulilah tawat ji fii la ñuy dégg Italie ëpp ñu doole ëpp ñu lépp di dee mel nay xar ñun ñu toog fii di sant lañ fi wax lépp nee na ñooy 50 ak nag fii nazar ak lañ ca wax waaw kon
dëgg-dëgg 50 kay nag loolu bis bu set xanaa ay téeméer daan dee nag kon nag nañ xam ne ñaan am na kon sëñ bi li mu war a taxawoo taxaw na ko léegi nag bu loolu amee nga tëj nit ñi nag ñetti weeri yàlla ñuy muñ amuñu luñ lekk amuñu luñ naan dëgg nag bu la ko sëñ bi waxee bu la ko sëñ bi waxul nag war ngaa jéem a nag xool sa njaboot kon nag ñun waruñoo def loolu sant sëñ bi. jërëjëf kon citoyen te duñ doon ay murid sadix waaye di fàttali rek ci lu am solo li nga xam ne sëñ Abo Kébé wax na ko ci côté delloowaat nit ñi seen borom nga xam ne sëñ ndax wax na ci biir ni dañu war a nekk ay jullit yu jullite waaye nekk ay taalibe yoo xam ne ay murid sadix lañ nekkal sëriñ bi te nekkal sëriñ bi waaye nag ñu wéetal yàlla te jublu ko kon loolu lépp mi ngi tabaxaat nit ñi di leen delloowaat ci seen borom. kon sëriñ Abo loolu lu am solo la mooy nit ki xàmmee ni doomu réew mi la am na yu ko war yoo xam ne mën na koo def ci yeneen i barab waaye Touba dafa spécial ci ay teggin spécial ci ay jikko kon dundin woowu képp ku ñëw wuy si da nga war a dox ci doxin woowu. ci wéyal jitaay bi ñu ngi ànd ak sëriñ Mouhamed Ndiaye Hassan sëñ Mouhamed discours sëñ bi buñ ko jàngatee ci biir danañ ci yëg orma joo xam ni wares na koo jox dëkk bu tedd bii di Touba. jàngat boobu wala orma ji nga xam ne warees na ko jox Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. ok jërëjëf sëñ Moussa noo ngi sant bu baax di santat bokk yi ni fi jaaraat bu baax ci kaddu yi am solo yi sëñ Abo mi mujj daaneel ci bàyyiloo xel ni nit ñi ne sëñ bi ci boppam muy sëñ Mountakha dafa jaboote te lim jaboote day lu yaatu waaye mu nangu responsabilité bi gàllu ci aw loosam. jamono bu nekk ba yëf yi tàmbalee bi nag niñ ko waxee mu di ca dox te jamono bu nekk nii ko sëñ Abdoulaye Sane waxee xikma la ci doon doxee mooy ak xereñte goo xam ne nii l'islam du ko jëm ci benn côté waaye fexe na ba li nga xam ne mooy sulta bi fi nekk di ngóor geeg lu ñu demee noonu xëy na mesures yi ñu jàpp ne suñ ko defee xëy na lii ñuy xeex dañ ko mën a xeex loola teewul ñu ngi koy appliquer ñu ngi koy def waaye nag maanaam diina du na jam ci genn wet loolu lu am solo la loo xam ne nii yaakaar naa bind la boo xam ne ni sëñ Mountakha jàngal na ko adduna muy lu am solo ni nga ko waxee nag lii xew nga xam ne tax na mu yëkkati kàddoom barki biig wala démb ci àllarba yi te kàddu barki bi nga jiitu woon ko muy ay manifestation yoo xam ne ni mu ko wax ci biir discours jàpp naa ne mosu fi am mais lu mosu am ci dëkk bi kon loolu li muy tekki mooy xorma ju dëkk bi am sëriñ bi daa waxoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina xanaa kon orma ji sëñ bi bëgg ci dëkk bi da ko woote ba noppi ñaan ko boroomam subhaanahu wa taala ngir ba dëkk ndax day dëkk boo xam ne dafa am war ba sëñ son bi doon na ko wax léegi mooy sëñ naa Moussa ba muy dox bàgg ca xuru sell wa dañ ne ko faxalaa naa léegi mooy rek lépp lu dëppoot ak barab bi rek summi ko sànni fee lépp lu dëppoot ak barab bi kon dëkk bi daa bokk ci barab yi nga xam ne suñu borom da leen jox xorma te wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khayrun lahu 'inda rabbih képp ko warmaal li yàlla warmaal ak yiw la rek wala ñeel fa sa borom subhanahu wa ta'ala dëkk bu mel na Touba nga xam ne maxruusa la borom maxruus la dañ koo aar ci lépp lu dul noona borom bëgg fi lu dul luy lislaam borom bëgg fi lu dul ab yar borom bëgg fi lu dul ay teggin loola ku fi nekk ko ne da nga koo war a xam moo tax suñu taxaw ci biir discours bi mu xam le ne ñàkk a xam daa am mooy ñàkk a xam kon day mel ne suñu xamoon li xew duñ ko def mooy manifestation yi te loo tax manifestation yi kon duñ ko def mooy bu ñu seetloo xëy na suñ defe naa suñu abo son bi moo ko junj léegi bu dee ci wàllu citoyenneté ab citoyen bu dëkk ci réew mu mel na Sénégal loi yi dal ci kawam mu am ay droit am ay devoir sañ na ñaxtu sañ naa marche yu mel noonu waaye nag bu dee bu ñu dellu si ci biir l'islam noonu wala ci biir tërëlin wi Sëñ Tuubaa tërël yoonu murit day mel ne loolu noonu daa bokk ci ñun mooy marche loo xam ne Occident ñoo ko fent keree ko andil nu ko imposé nu ko ñu di ko jëfandikoo te fekk buñ jàngataate day bokkul ci suñu jikko bokkul ci suñu aada bokkul ci lu ñu jàngal bokkul ci maanaam mabadi yi nga xam ne moom la yoon wi moom la sëñ bi sampe yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdoulaye Sane doona ko junj léegi xare yu bari yi mu jaar ñaata saxaaba lañ ko rayal ndax woote na marche ñuy marche di def wala da yàq bàyyi taxam ray nañ ko ci kanam yu bëree bëri xew na ko
pacte sulhul Hudaybiya bii mu doon nett léegi ca xew yëpp mu noonu taxul ñu reposé taxul ñu def ay marché wala waaye dañ ko lijjanti ci xikma mooy lijjanti ak xereñe goo xam ne fexe nañ ba li mu bëgg moom am waaye noon bi li mu bëgg du am te noon bi li mu bëgg mooy fay lii nga taxawal muy lislaam bu boobaa kon yooyu day mel ne buñ seetloo dëkk bi kon orma yi ñu ko waroon jox bàyyi xel gi ñu war a bàyyi xel kii fi dëkk bi te sëñ Muntaxa juñ na ko ci biir discours bi léegi ci biir discours bi mooy sëñ Tuubaa mi ni ci dëkk bi ni mu meloon ci boromam nañ jàngat bi mu fi nekkee ni ko sëñ Muntaxa di waxee bi mu fi nekkee ba ñu ko noppee gis ci boromam la nekk bi mu ñëwee ci kenn ku ne xam ne ci ay fitna ak i coono ci la dëkk digganteem ak i noonam lu ne def nañ ko ndax mas nañ ñu gis fenn fu mu marché dem na bay àgg ci boromam di ko wax ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridal ma sabru fal manu wala atawa xatna minka laa min siwaka fa raditu anka yow sama borom soo ma mayee ma sant gërëm soo ma mayit ma muñ ndax maye ak xañe lépp ci yow la bàyyi ko ci kenn ku di yow kon loolu day mel na nun nit foofa lañ war a lañ xool suñu bopp foofa lañ war a teg suñu tànk sëñ mu taxaw loolu la ñu bëgg li sëñ Souhaïbou bi doon wax léegi mooy dañoo bëgg nu àgg ci àgguwaay ba toll foofa bu boobaa nag kon yooyu yëpp yi xew du xew ndax mars bii xew nii bi bërki bii sëñ mu taxaw juñu ne ko ci mooy ak tooñ am na ci ndax tooñ gi mooy nañ bàyyi xel na Touba yi ëpp ci yin doon maanaam li ëpp ci yi fi nekk muy yi ñuy jariñoo du loo xam ne état bee ko fi def mbaa bu ko fi état bi defee état bi moomu ko yilifu ko doomi dëkk bi waa dëkk bi ñoo ko moom yu ci bari sax doomi dëkk bi ñoo ko defal seen bopp ak seen moyens bopp te bari na ci yoo xam ne yu ñu doon yàq yoo xam ne loola ca la bokk kon day mel ne ak tooñ judd na romb nañ taabali jàmbar ci ku yaxante ci mbedd ma ñu tasaare ko dammate seese jàll loola kooku day mel ne da ngaa fayyu ak tooñ ci ku la tooñut da ngaa may fay ak tooñ ci ku la tooñut kon bu boobaa bu fekkoon ne dañ doon fayyu donc te jaar ko ci aw yoon kon kiñ jàpp ne moo leen tooñ te mooy ñëpp jàpp nañ xam ne li taxoon ñu mën a mooy état moo leen def lu dem nañ ba mënatuñ koo muñ ñu ne nañ jóg fajal suñu bopp kon bu boobaa kon dañ nañ dem ci la état moom kon bu boobaa donte nag duñ santaane ak yàq ndax sëñ Tuubaa mu digluwut ak yàq sëñ bi daana wax ne kuy tooñ du mucc kuy fayu tooñ doo mucc daana ku tooñ du fayu yaa ngi ci sënge soo xam ne nii amul bunt saa soo tàmbalee fayu waxut saa tàmbalee tooñ de saa tàmbalee fayu rek sàq nga bunt te ku sàq bunt nag lu ne mën naa bàyyi ko ci biir fekk la ci biir kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci discours sëriñ bi sëñ Tuubaa mii fi nekk itam muy orma ji moom kenn ku ne xam ne mag ña mu yoroon ñu doon ko suñ mësaan yëg am yëngoo muy ñëw kenn waxuma maanaam yëngu waaye kenn duutu nooyi mag ñi ñoo xamoon ab dayoom moom mi ne dafay jógut sëñ Tuubaa moom bi dafay jógut mi ngi ci dëkk bi dafay jógut kon orma jooju lañ war a bàyyi xel ci saa su ne ndax li sëñ bi doon junji léegi maanaam bu def citoyen kese mën naa jëf-jëfiinu ab citoyen waaye ki nga xam ne dafa ne man ab taalibe dama aslamtu nafsi nga wax dama jébbale saa bopp ki jébbale sa bopp moomutoo dara kon jamono bu nekk bu ne da ngay dund ci wàllu li ñuy tuddee tasawuful islaam yi mooy sëñ bi doon na ko ñun léegi mooy da ngay nangu ne maanaam yow ab taalibe nga boo xam ne dañ lay sant di ngay def di la tere ngay bàyyi kon duutoo sañ a amoo ixtiyaar doo tànnal sa bopp dara mooy lépp lu la sëñ bi tànnal loola ngay jëfandiku mooy li ma waxoon ci bayit rek sëñ bi doon wax digganteem ak borom wala diggante yonent sallallahu alayhi wasallam bi'tu tadbiri bi tadbirika lii wala qadal bayu bi tibikal kali mooy moom léppam rek da koy maanaam li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnal loolu ci la yow waaye lu mu ko tënn loolu bana ko nu nit foofu lañu war a nekk boobaa kon suñ ko defee dañu am dellu siwaat ci ormal sëriñ bi waaye ormal dëkk bi itam te xam ne day dëkk boo xam ne ci adduna fi mu toll maanaam ñu bari dañ koo teg bët mooy dëkk boo xam ne ñëpp dañ koo teg bët te dara waru ko lu dul maanaam ni muy doxee gëm-gëm yi ñu am genn kàddu gi ñu am saa su te loolu yaakaar naa ne ku déglu bërki biig ba ñu fi xew ci biir Touba ku déglu kàddu si Muntaxa ca min yu nangam xam nga ne kàddu gu amee doole noonu wax noonu ñëpp dañ delloot ci seen i kër te yuroo ab yar rëgatoo leen ñuy daw loola yaakaar naa ne fii rek la am waaye amul feneen loola nag kon lu mat a sàmmale loo xam ne noo ko war a sàmmale sëriñ bi nun taalibe yi noo ko war a sàmmale sëriñ bi loolu daal yaakaar naa jàpp naa ne ab tomb la boo xam ne mën naa bàyyi xel ci biir discours bi. jërëjëf sëñ Mouhamed kon foofu dañ fiy déggeewaat rek li sëriñ bi waxaat ci biir discours bi wax ni kenn ku nekk war naa mën a jéem a xam moom mooy kan ak fan la jëm moom mooy kan ak fan la jëm mooy jéem a naan bu baax ci li nga xam ne moom mooy yaru sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba waaye kenn yi nga xam ne moom la sëñ bi sampi dëkk bi
muy kenuy teggin kenuy xam-xam kenuy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te loolu saa buñ ko ñàkkee rek ñun ak ñeneen ñu dul ñun ñooy yem kon loolu muy lu am solo mu mel ni kon responsabilité yi parents yi mooy waajur yi am nañ ci responsabilité parce que ñi mu wax ni am na njaboot yoo xamante ni bii ni ñoom sañuñu ko ndax fan leen jaarale kon ñenu jaaralewul ci yar ak teggin xaj nañ kon ñoom ñoo jóg def loolu kon ñi leen yilif nag am nañu responsabilité ci yaraat njaboot gi bu baax a baax Serigne Fadel Sylla Daraman Touba dafa am wàccuwaay ñu ciblé ko sëñ Abo wax na sàng média bi léeg-léeg ni ñuy attaqué Touba attaque direct ak yu ni mel national international léegi yu mel nii crise bu mel nii su amee buñ defee lu baax duñ ko nangoo annoncé duñ ko nangoo yëgle ci yaatal waaye benn tâche bu amee ñu yaatal ko yokk ko tawi ko sëñ Fallou Sylla wàccuwaayu Touba ci àdduna bi ak tolluwaayu contexte bi nga xam ne moom la jamono ji toll ok jërëjëf Moxtaar sëñ mbokk yi may seetaan ñu ngi leen di sant bu baax ñu dellu siwaat ci kàddu gi ngir toppaat ci jéego yi borom xam-xam yu tedd yi ñu toogal Touba daraja bi ko yàlla jox ci àddina bi loolu lu mat a bàyyi xel la te Serigne Mountakha bëgg na ñu téye ndona li ko valoriser ndona li Touba ab dëkk la waaye dafa am ndona lu ko tollal ni mu toll te mooy mayug yàlla gi jaare ci Serigne Touba mu liggéeyal ko yàlla ak yonent bi am ko ba doon ndono loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tasaareel ko lislaam tazyilu ma thabata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i moom rek wala moom ci ñi gën a néew ci àddina bi ci ñuy yëkkati raayatul islam fas yéene ko yóbbu fépp fu mu war a àgg te du ànd ak jaasi du ànd ak xeej du ànd ak violence maanaam loolu daf ko jaayante woon ci tàmbaleem muy fexe ba njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg fi mu war a àgg fépp te ànd ak jàmm lu muy contrat bu mu signé woon boo xam ne du yëngal dara waaye nag ci jikko ju rafet ak woy ak wane aw maninam ak xereñam ci toolub suñu borom ak nangul suñu borom lu ko kenn nangulut roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jël léppam waaye nag maanaam tasaareel ko njàngale mi ci lépp àggale ko fa mu war a àgg loolu moo tax bi Serigne Touba sosee njàngaleem mi ay benn lañ woon ci dëkk yi ñee nga Kajoor ñi nga Saalum ñee nga Bawal bi Serigne bi laqoo ab diir te fekkoon na mu sañ ci Touba waaye na mu bëggee woon Touba mel ni suñu borom nangul na ko waaye dafa am ay étape ay maraaxil yu war a jaar ndax wa azin fi nnaas bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq ñaanu daawatu Seydina Ibrahim la waaye ay junni at la yaakaar naa boobaak léegi nii ñu ko dunde nii ni ko adduna bi di seetaane muy ñaan goo xam ne mu xaqax la ñëpp di ko seere jàpp naa am na ab durée kon lépp lu Serigne Touba masa ñaan boromam wala mu jaayante ko mu may ko loola yàlla soxlaa tut di ko nangu yàlla soxlaa tut di deltu ginnaaw ca contrat ya te loola jamono rek lay xaar ginnaaw jamono lay xaar nag produit bi nga xam ne mooy valoriser Touba ak lépp lu aju ci moom loola la Serigne Mountakha bëgg ñu téye ko nañ bàyyi xel ne Touba jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la mel nii mu mel maanaam duñ wax sax ci ay di delluwaat ci ay 1888 ak ay 86 ci ay sanc ak yooyu waaye nañ dellusiwaat ci année 80 rek année 80 bi Serigne Abdoul Ahad Mbacké soññee ci ñu bare bari jóge fañ nekk ñëw Touba ci année 80 yi année 80 yi rek fu bari ci Touba ay néegi ñax la ak i baraag ak i seng fu ci bari laa la wax tey jii boo ñëwaatoon ñooñee mag ñooñee buñ leen yawaatoon ne Touba gi ngeen fi bàyyi woon ci lu mutut 20 ans wala 40 ans lu mutut 40 ans rek laa wax lu mutut 40 ans fi Touba àgg ci développement kese te loolu doon toon jublu sëñ bi waaye fi mu toll ci ay gone yu mokkal alquran fi mu toll ci ay nit ñu am xam-xam fi mu toll ci nit ñu am ay qualité yu rafet yoo xam ne tey ji ay modèle lañ war a doon ci addina bi te boo demee Europe ak Asie ci réewi arab yi ak soo demee ci réewi arab yi gone yu Touba yi ñoo fay gën a raw gën faa sàmmanteeg jikko niveau yi gën a kawe ñoo koy am ñooy am mësta li am lépp di ñu bisiwaat Touba soo demee tey ci université yi gën a mag ci adduna bi ci tubaab yi ay doomi Touba ñooy am diplôme yi gën a kawe di gën a xereñ nekk ay expert ci seen biir di seere si Touba kon Touba moom dafa mel ne qal'a kabira fi wasati rawda yaani'a amina maanaam Touba dafa nekk palais bu mag boo xam ne dafa ab jardin bu naat boo xam ne lépp ngi ci biir palais bi boo xasee dugg lépp ngi ci loolu la mel ci àddina bi kon nag Serigne Mountakha dafa bëgg ñu xam li ñu am ñu téye ko
loolu nag dinaa ci indi ay tomb yu gàtt yoo xam ne imkaaniyaat yi ngay fekk biir Touba muy ay opportunité yoo xam ne jàpp na lu dund ci ki am ak ki amut ku nekk Touba de xeeb na da ngaa ñàkk génnal Touba man de yoruma dara man mii di wax ñetti weer yi yëpp Sëñ Abo seetiwu ma Sëñ Abo mais te Sëñ Abo moom sama sëriñ sama dooma day sama mbokka waaye nag seeti siwu ma ko fi de chef de service moom ba ma amutoon saako ceeb bu ma sóor moom damay ñëw fii waaye ñetti weer yi man génnuma sama néeg de waaye li may néew doole di gën a bokk ci tali bi gën a yafus ci tali bi Sëñ Tuubaa am na ñooñ bu ñu soxlaa ñaari kilo ceeb ñetti kilo ceeb man da déwuma fenn moom donte ñaari kilo ceeb la danañ ko am si te man wax dëgg yàlla man déwuma fenn de te maa gën a bon yées gën a ñàkk ci tali bi Sëñ Tuubaa loolu nag li ci Sëriñ Tuubaa am dafa bari kon Tuubaa imkaaniyaat yi fi nekk amul ci benn dëkk kon ñi ñàkk ñoo fi andi seen ñàkk de ñoo toxo si ngir yaakaar ndimbalu Sëriñ Tuubaa ku xëy amoo ñaari kilo ceeb sa kër soo jéegoo ñaari jéego kër goo dugg am na ku la mën a jox ñaari kilo ceeb am na ku la mën a jox téeméer te loolu boo ko xeebee fi Touba génnal dem feneen seet ko fa yaakaar naa li fi nit di amee ci wàllum commerce itam di ko xeeb ñi fiy ñëw andi fi as taabal ba mu jàng mu doon cantine ñi fi ñëw am fi benn pàkk ba mu jàng tabax fi ay njëndi ñi fiy ñëw di wut si ba mu jàng ñu bokk ci ñoo xam ne ku soxla weccat dem ca ñoom yaakaar naa bari na kon Touba dafay dox te nekk ci aw yoon bu ñu yàkkamti Cheikh Mahamadou Moustapha ba mu fi nekkee yor lépp kilifteefu yoonu murit këram tabax ba fa gën a baax tabaxu ban la te moo yoroon atab yoonu murit tey ji yaakaar naa bu dellu si watam ci sëtam yi gën a néew ay at yaakaar naa tey dana gis ci ñoom xeetu luxe goo xam ne dana lii ndax àjjana la wala Touba la te moom xamoon na ne fa Sëriñ Touba jublu Touba jum fa doon fa jëm waaye loolu côté matière kese la côté matière gi mooy li gën a tuuti ci Sëriñ Touba fàggu ci Touba kon nañ fàggu jikko ji nga xam ne tey suñ ko téyee Touba kat njàngale mi Sëriñ Touba indi ci àdduna bi mooy jikko ju rafet nangoo liggéey danaa mujjale benn wax joo xam ne sëñ Mahmoudan Sylla mi nga xam ne du xalifa sëñ Madiba waaye moo topp ci moom muy sëñ Mahmoudan Darou Zaq journée maanaam sëti sëñ Madiba Sylla yi jàll dafa wax ne ñoom ñi nga xam ne dooy mag ñi rek doomi sa seex yi àndoon sëñ Touba mu ne suñu bàyyee lam ñu fi bàyyil muy jaam yàlla gu set ak jub ak i teggin ak liggéey jox sëñ Touba daane lii da la ñuy fa suñ bàyyeel ñun daane gone yi njam raax bi bari na de kon nag li ñu dal ñëpp njam raax bee ko fi indi mooy ñun ñi bëgg a wàcc ca loola waaye jàpp naa ne ku nekk ci jaamu yàlla gu set gu tënku ci sunna tënku ci xam-xam tënku ci am kilifa ami teggin di liggéey di jox Sëriñ Touba di yor sa bopp di dimbali ña nga tane di maslaa way ñàkk yeeg way néew ji doole yi boole ko téye sa ndono te boole woo dara ca la mag ñi indi woon nga rax ca lu ci bokkut loolu buñ ko defee Touba gii nga xam ne fii ñu toll tey biñ ko sosee ak léegi téeméeri atam yi moom tuuti la benn dëkk boo xam ne ci adduna bi am na développement boo xam ne toll na ne Touba te jéggi téeméeri at ci alamu dunia adduna bi ku ko xam nga wax ma ko ba ca des itam mooy Sénégal gii ñu nekk deuxième ville de Sénégal mooy Touba te Dakar ak Thiès ak Kaolack ak yu yëpp jiitoon nañ ko ay ati maanaam ay téeméeri at te tey jii Touba dox ba boo nee Dakar Touba ngay ñëw kon nag nañ conserver loolu te téye ko te fexe ba mu doon benn baat li fi nekk ci xam-xam domaine yi wuute yeeg yëpp xam-xamu diini yeeg xam-xamu adduna bi yëpp ñu fexe ba sàmm ko ñu war a wuti xam-xam ci Europe ak ña ko wuti ci réewi arab yaag ña ko war a wuti fu ne nañ ko wuti te ñëw te téye Touba mu mën a nekk nuqtatu intilaaxi taxyir al alam shukran ñu fexe ba soppi adduna bi ci njàngaleem Sëriñ Touba waxi jamii al muslimina yaa xafiz wa min yaqbal fikrati ma la fis fikra sayxul xadim bi mu am ci tasaare l'islam na Touba nekk lii de départ bi waa Touba yor ko te loolu comportement la moo leen ko may ak nangu njàngaleem Sëriñ Touba loolu dong la Sëriñ Muntaxa bëgg ci ñun ndax loolu lay tënk incha allah. jërëjëf sëñ Fallou Sylla Dramane loolu dafay delluwaat ci wax ji Sëriñ Muntaxa wax ndax nee na jub te nekk ca la war soo ko defee lépp ñëw jub ca nekk ca la nga war te lépp ñëw nag loolu moo war a doon jikkoy nituk Touba te damay wax ni ndawul Touba dafa war a doon nax ju xadaay xaaj buy dox di dem duñ gis ci moom lenn lu yàq waaye luy defar la ñuy gis ci moom dafa mel ni kon ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Lahad Sané docteur Serigne Mountakha Mbacké ak responsabilité coronavirus bi nga xam ne daanaka moo indi coow li ba indi lii mbam meeg li ci aju lépp ci biir corona ñetti weer la yu tegal ñaari fan wala ñetti fan biñ ko annoncé ci Sénégal ak léegi Serigne Mountakha gàddu ci responsabilité yu bëree bëri wax ci def ci digle ci tere ci
sëñ Abdou Lahad nga koy jàngatee point boobu ci biir discours sëñ bi te it nag discours bi am na yu ko jiitu. ci wàllu woowu ba tey ak njiit moom yaa xam dimension wu tolluwaayug sëg njiit nu mu mën a toll dafa am genn ndigal lu jóge ci sunu boroom jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu doon kàddu yu gàtt yoo xam ni ñëpp miin nañu ko te mooy kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen sàmm la sàmm bu nekk it dañ ko laaj la mu doon sàmm boroom kër gi sàmm la ci këram boroom dëkk bi sàmm la ci dëkkam waaye responsabilité yi sëñ Muntaxa yi nga xam ni dafa tegu ci kawam xatman mooy muridiya gi ak fu murit mën a nekk ci kaw suuf loola mooy li ko war waaye moom ci wàllu woowu daf ci gàddu lu ëpp loola ko war mooy moom lislaam da ko ñor lislaam da ko ñor ak fu mu mën a nekk ci àdduna dégg naa ci kàddoom ci ku ma masoon a àndal jëm ci moom ku jógee Casamance keroog wax na ko ni man day bu ma sañoon fépp foo xam ne ñu ngi fay yëngatoo ci xam-xam lépp lu ñu fay jëfandiku man maa koy def keroog wax na ko ci sama kanam wax na ko nit ci sama kanam kon masuuliyay kilifa lu tolloog la mu ca gàddu loolooy tolloog ak réussite am ci jamonoy kilifteefam Omar ibnul Xattaab li tax mu doon misaal ci kilifteef mooy jamonoy xilaafaam jàppoon na ni lu yàqu ci lislaam mooma lu ca defaru it mooma moo daan wax ni li ko gën a tiital ci yen wi mu gàddu mooy ni fub jullit nekk ci àdduna xiif fa bis penc moom la ko yàlla di laaj fu jullit nekk ci àdduna mar fa rafle fa am fa lu ko naqari te war a faju te faju wut bu bis pencaa moom la ko yàlla di laaj loola yeggoon na ci mu jël responsabilité yi créer lu ñu naan diiwaan ab registre la boo xam ni mbooleem ab jullit bu dëkk ci diyaarul islaam sa tur a ngi ci woon donte ku juddu bis ba nga juddoo lañ lay dem déclarer la ca diiwaan ba baytul maal at mu jot am na loo fa am loo xam ne daan na la mën a dundal ab diir bu yàgg loola Omar a ko njëkk a def ci àdduna waxuma ci lislaam nga xool sëñ Muntaxa shuur yëg-yëgam ci masuuliyaam du ma dale ci corona bi yem ci waaye ci wàllu centre dialyse bi yemu ca defoon defe naa ñëpp yëg nañ ko tawat goo xam ni pour traitement wu benn bis rek te semaine bu nekk nga war ko def ñetti yoon defe naa daan nga ci fay 60 000 xaw ma 70 000 waaye moom mu am pàcc bu rëy bu mu xam ni gàddu na ko ci loola def na ko bu yàgg lu jëm ci wàllu daara yi ci Touba ak ca la wër Touba la mu cay def ci wàllu joxe ay conseil joxe ay ndigal bëgg daara yépp bootu ci université bële ci académie bële nga xam ni mi ngi koy taxawu loola yépp shuur la bil masuliya waaye li ñu gën a jege tey te mooy corona bi depuis mu tàmbalee ba tey taxawaayam bir na àdduna bi yépp ñëpp yëg nañu ko benn ci masuliya googu bokk na ci lu am solo li nga xam ni moom la yëkkati joxe ko àdduna bi yëpp xam ko muy 200 millions ca joxe gu jëkk ga amut kenn ci réew mi ña nga xam ni yor nañu ay caisse noire nga xam ni ci yu mel nii la war a dem dégguñu ci dara te bu amoon ñu wax ko moom loola mu def jubluwul kenn wax ko waaye ñamu ko jox ñoo ko wax ca ñoom la tasaaroo waaye ñoom bu ñu defoon wax ko ndax lu ñu def ci baatare dañ koy defee loolu ñuy tudde ñoom baatare waaye dégguloo ñaata caisse noire ñoo am ci réew mi ñaata bari na ci ay institution yoo xam ne bu ci ne am na caisse noire am waaye ana loo déggagum ne institution sàngam def nañu nangam ci caisse noire jële ko ci seen caisse noire amu ci kon sëñ bi shuur googu mu am ci masuliya moo tax mu génne lu toll noonu joxe ko yemul ci loolu waaye ci biir dëkk bi ci boppam yemu ca def jaare ko ci Touba ca kanam jaare ko ci sëñ Mamor ñi yore bi jiite daara yi ak yu baree bari
jaare ko ci xisbu tarqiya bari na lool ñi ko yëg nañ ko ñi ko yëgut yëg nañ ko ndax nit ñi yëg ko sax taxu koo jóg la ko ci ñor rek mooy lu ci nekk na yegg ca ka mu war a yegg loolu shuur la bil masuliya yëg ni moom moo war a gàddu lii kilifa la goo xam ni comme niñ koy waxee kilifa gi gën a réussir ci kilifa yépp mooy kilifa goo xam ni yoonam daa nekk ci lépp te sëñ bi yoonam daa nekk ci lépp yoonam nekk na ci lu baax lu ne yoonam nekk na ci lu bon lu ne na yoonam nekkee ci lu bon lu ne mooy fexe loolu jóge fa na yoonam nekkee ci lu baax lu ne mooy mu def ci contribution donte ci soññee ca la kon sëñ bi ku dund ak moom kuy saytu li xew ci ayam da nga gis ni yoonam a ngi ci lépp yoonam a ngi ci lépp te loola mooy tax ab xaayit mën a am ab réussite te it nag ñi ko jege ku mel ni sëñ Matar mi xam na ci dara am na ci yoo xam ni moo koy jonjool boppam moo koy téyel ak loxoom mooy joxe misaal ku gis sëñ Muntaxa mu toog di séddale ay xar benn mais loolu shuur la bil masuliya ay junni xar mu yoreb listam di bind benn lii jox leen ko diw ba kenn ñemewu ci luubal benn xar loola ña ko jege xam nañ ni noonu lay doxale ci yu mel noonu par tabaski kon shuur gi bil masuliya googu feeñ na ci corona bi ba mu tàmbalee ci anam gu fes lool ci mbiru julli ci jumaa yi neenal julli jumaa ak neenal julli mbooloo taxawaayam feeñ na leer goo xam ni nga gis ni mu mën a fexe ba lëkkale diggante al maslaha diiniya ak al maslaha al aaniya loola ndax tëj jumaa mu ne loolu du mën a nekk munul nekk lan moo tax munul nekk mooy ni dafa xam ni jumaa du ni dafa doon badal luy wuutu julli tisbaar rek yem ca waaye shi'aar min sha'aa'ir al islaam julli mbooloo madhabu Malik moom xam na ko bu baax a baax ne du farata julli mbooloo du farata ci mazhab Malik sunna la bu sukkandiku woon xool ci sunniya googa rek yem ci mën naa woyof ci moom ci ñu neenal mbooloo yi waaye xam na ni dafa am meneen maanaa mu nekk ci julli mbooloo moo xam ni maanaa shi'aariya gi ci ne symbole gi ci ne symbole googu boo demee ci boroom xam-xam ya daan nañu wax ni symbole googu nekk ci julli mbooloo symbole googu nekk ci juma tax na duñu xool ni julli mbooloo du farata waaye symbole gi la ñuy xool ba tax ab dëkk bu dëppoo woon ci ni dañ koy neenal dagan na ci amirul muminin mu takkub xare dal ci kaw dëkk boobu ndax shi'aariya gi moo tax dal ci kaw dëkk boobu ndax shi'aar la min sha'aa'iril islaam neenal ko fontoo lislaam la te lislaam nanguwul kenn fontoo ko walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin sëñ bi ci xereñteem ak shuur yëgam ak masuliya tax na mu jéem a fexe ba julli mbooloo googa neenul waaye julli jumaa it neenul te ku xam dëgg la dégg-dégg yi mooy wuute waaye ku xam ni yemalewu ko woon ci jumaay Tuubaa jumaa yépp la ko yemale woon dëgg la nit ñee dégg rek jàpp ni jumaay Tuubaa la wax ku ci nekk am noo ko déggee waaye yemul foofu ku ñëw ak moom danaa dem leen ngeen julli ji waaye ngeen fexe ngeen sàmmonteeg charte yi rek kon loola shuur la bil masuliya goo xam ne gu rëy la goo xam ne sëñ bi dundante naag crise bi am ci wàllu woowu beneen bi am na porte parole waaye bu ko mbir ñoree ba ñor ko kenn doyu ko ci mooy génn waxal boppam yi xew démb ak barki démb loola lay wane ndax ku xam moom na muy waxee ak la mu bëgg dafa mel ni day wax xaalam day wax ni li ma bëgg a wax kenn mënu ma koo waxal moom rek moo ko mën a wax te yàlla dogal na it taasir gi waxam am amul kenn ku waxam am taasir gu toll noonu ci taalibe yi kon sëñ bi ala kulli xaal bu ñuy wax ndax waa jëlee nu mu tuddati Michael Hart ca téeréem boobu mu bind ci téeméeri nit ña gën a réussir ci àdduna boo xoolee yonent bi la ci njëkk a def ba am ñu ko ci blâmer lu tax jiitalul Isa malgré moom chrétien la waaye la mu ca teg mooy ni ndax Isa réussir na ci mbiru diine waaye réussite gi Muhammad am ci mbiru àdduna Isa amu ko
mu ne ñaari ni tàq yëpp Muhammad da ci réussite goo xam ni kenn musta réussite gu toll noonu ci àdduna ba àdduna amee ba tey te ki ko wax ab chrétien la waaye boo demee ba ci kanam mu tudd ci Omar ibnul Xattaab moom it wàllu gestion na nga xam ni noonu la tënke réew ma mu yilifoon muy al aalamul islaami na mu ko tënke woon ba lépp di dox ci nos fexe ba lëkkale digganteem diine ak àdduna ak lëkkale goo xam ni benn joyul ci sa kaw morom sëñ bi tamit ku xool doxinam xam ni noonu lay doxe ci mbiram yépp waaw soxlawul ci buur dara buur xam na ni soxlawul ci moom dara xam na ko waaw moom mooy jox buur waaye nag raaya bii ñii nga xam ni ñoom lay sàmm ñooñu lay bañ ñu mbëkkanteeg buur ndax koo xam ne àdduna rek a ko ñor kooka ku jara moytu la ndax àdduna rek a ko ñor àdduna rek a ko ñor moytu ko te am na ñoo xam ne xikma yi sëñ bi amuñu ko xamuñu yu mel noonu jàmmaarloo yooyu ak mbëkkante yooyu la mu mën a jur ëllëg moo tax sëñ bi dox ci seen digganteeg loola lépp ba lépp loo xam ni waroon nañu ko def taxawaay wu ñu waroon a am nu ñu mën a moytoo sëñ bi te dox na seen diggante ak loola loolu laa doon wax ci ibnu Ataa'illahi ca la mu wax ni lépp loo xam ne am nga ku la koy taxawee bu ca sonal sa bopp te sëñ bi dafa taxawee taalibe yi ci lépp taxawee Tuubaa ci lépp taxawee jullit ñi ci lépp loo xam ni kattanam yegg na ci kon daal dëgg jiit noonu lay mel. jërëjëf ahsant ya docteur jërëjëf docteur Abdoul Ahad Sané ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni dafay delluwaat ci sëñ bi li mu wax ni xool leen ci mën mii. xool leen ci mën mii kon mooy tënkub sa kàddu yu tedd yooyu sëriñ Abo Kébé diglu nañ ci ormay dëkk bi diglu nañ ci ormay sàmmonteeg ormay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba digluwaat nañ àndaat nañ ak docteur ci responsabilité bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké gàddu na ko te jëfe ko nit ñi teg ci seen bët di ko dégg saa su nekk di ko gis saa su nekk ci ay jëfam ban lecture ngay defaat ci kàddu yi nga xam ne rotaat na ci lii waaye nag xam nañu baax ni dafa am réew am aw askan am état mooy taxaw dëgg taxawaayu état naka nga ñu ciy ñëwale ci digganteem ak askan wi. jërëjëf Cheikh Moussa sant bu baax a baax borom xam-xam yi fi jaar si Abdoulaye macha allah ci leeral gi mu leeral masuuliya da am na solo lool waaye waaw xam naa bala ma ñëw ci tëj ci état ñu xam ne sëriñ bi te loolu sur le plan philosophique sur le plan idéologique lu inquiétant la mooy ñun dañoo am modèle murid sadiq koo xamee ne tibu doomu aadama la am ay valeur am aw doxin doon modèle am tubaab indi ñu yeneen concept muy citoyen ak yooyu ñun ñëwoon bii moo ñu gënal jël bee est-ce que buñ demee ba murid sadiq bàyyi ay valeur am ñëw fekk ci citoyen est-ce que du kon dañoo échoué est-ce que du sëñ bi kon sunu mashron sunu projet dafa naax saay loolu lu inquiétant la kon bu sëñ bi tàngee sañ naa tàng mooy lii ko fi sëñ bi bàyyiloo mu war a defar jullit bu baax murit bu baax doon modèle bu war a sauver adduna humanité te adduna bépp dem ba gàkk fi ñu jëmoon tey gis nañ manifestation yee am ca New York am fépp mooy adduna bi gàkk na libéralisme mënta indeeti gàgg na amatul fu mu jëm valeurs yi Occident indi woon yëpp gàgg nañ fayit nañ crise mondiale yu metti crise économique yu mag lañ moo ñuy xaar gannaaw corona nañ ko bàyyi xel nag xam na luy bëgg a ñëw kon adduna bi gàgg te la ko gàggloo ay valeur la ñu adduna bëgg a bàyyi valeur am yooyu ñëw fekki si ñu bu bàyyi bu toroxee ba ñëw suñuy valeur la war a ñëw jël ñu jël nag valeur yooyu di ko atastabdiluuna alladi huwa adna bi lazi wa xayrun da ngeen di jël li gën a bon di ko wottee li gën loolu kum tiitalut loolu mooy mel na ne yow amoo sens de responsabilité ni ko si Abdoulaye waxee sëriñ bi moom la sëriñ bi ni mu ko waxee moo fi nekkal sëriñ Touba moo war a veiller ci téye ndonoon sëriñ Touba googu ci ay valeur ay jikko kon waruñoo nangu mukk suñ valeur yooyu nga xamee ne moo war a sauver humanité ëllëg ndax yi fi jaar yëpp ay tajaari bachariya la ay expérience yu nit doon tàndu
ak a jéem a defantu ndax dana ci mën a amee saadatu daarin ñun nag tënduwuñ ñun yàlla ñu naan ñu yàlla mi moom saada yonent bi mi ngi xam saada mi fi indi sëñ Tuubaa mi ndawul yonent bi di ko liggéeyal moo ñu wan nañu ku ma topp texe ku ma topp yaqulu ahmadu ila saada yadhul mala bil ilmi wal ibada ku ma topp ci valeurs yi l'islam yu baax yi nga xam ne yonent sallam moom la doon woote da ngay texe ëllëg kon bu ñu gisee ñu yor li gën ba noppi nag di ñëwaat di ko bàyyi di fekk si waat nag valeurs yi gën a yées dëgg loolu lu tiitalale kon fi sëñ bi waxee damaa jàpp ne ñu bari comprendre uñ ko ñu bari comprendre uñ fi sëñ bi waxee fi sëñ bi waxee mooy lu nar a menacer sunuy valeur lu nar a menacer sunuy doxin sunu existence sunu nekk loolu dëgg ñàkk adduna ak alaxira te téye li sëñ Tuubaa bàyyi moo gën am adduna ak loolu dara waruñu ko jaral kon nañ bàyyi baax a baax sëñ bi mënoon nañoo def leneen te du ko yëngal waaye bàyyi suñuy valeur dëgg loolu kenn xam ko kon ñu xam ne sëñ bi sañ naa tàng sañ nañoo dóor sañ nañoo wax lu ko neex ndax ñooy ay dongaam te teguñ ci yoon mu ñuy jubbanti di ñu teg ci yoon ñu ngi koy tuub bu wér gannaaw bi ñu ko tuubalee nag mel na ne discours bi duma nañu ñun taalibe yi nangu nañ ko tuub nañ waaye mel na ne am na ko ci amub cër ci wax ji te waroon nañu mel na du ma wax sëñ boom la ko war moom moo xam na ko waaye am na ko ci waroon a amub cër ndax la ko war ci nitam yii ak njabootam ak citoyens yi ak taxawu leen ba duñ xiif ak a sonn bay révolté kooku mooy état dëgg bu fekkee man jàpp naa ne état fayit na état waroon naa fexe ba assurer nit ñi 60 nangam bañ amee indépendance ba léegi mënut a assurer li taxoon raison d'être état mooy taxawu ak njabootam liggéeyal leen kon ba tax nit ñi di jug di defee émeute ak ñaxtu bañ leen di rey ndax wax nañ fi fan yi ñu fi faatu kon damaa jàpp ne état boobu war naa xoolaat doxaatam war naa bay xamaat ne ndekete yoo li Occident di jàngalekat ñoom gag nañ ñoom ku leen topp ci paxum ni ñu ko waxee di paxum mbëtt ca ngay mujj paxum mbëtt nag nit bu fa duggee yaakaar naa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan nañ xoolaat valeurs yi mbaax valeurs yi yërmande valeurs yi xidma liggéeyal mindeef yi jariñ leen ni sëriñ bi fàttee boppam lu mu am lu ko taalibe jox mu nangu ko jox taalibe Sëriñ Tuubaa tey moom di xiif ak a mar waaye ndax ñii ñu féete ci àdduna nangoo nañ loolu ndax duñ jël mbir yi def ko ay marché paacoo ko laq ko jariñoo ko def ay facture fictive nañ wane ñii ñu sëñ bi ñu taxaw fii sañ nañoo wax lu ko neex ndax bam ñu waree taxaw nañu waaye day am na ñoo xamee ne day fañ leen doon xaar taxawuñ ko ña nga ci seen climatiseur yu sedd ña nga ci seeni jigéen ña nga ci seen saal yu neex ba noppi naan leen takk leen ay maska ku ko defut danañ la teg daan yu metti ku xamul lu mu lekk nga naan nga koy teg daan loolu xelwut mbir mi ba mu tàmbalee ba léegi nit ñaa ngi muñ nag nañ ko wax te dee luñ leen teg muñ nañ ko wax nañ leen bàyyi leen sax julli mbooloo ñu nangul seeni sëriñ wàññi ko ñi ci ëpp toog julleetuñ ajjuma ab jullit bu toog julleetu ajjuma xam nga loolu tiis na wax nañ leen bàyyi leen seeni dëj bàyyi leen seeni ngénte bàyyi leen seen commerce bàyyi lépp ñu leen wax ñu bàyyi ko te nga woote woon ne tawat ji day rey lu baree bari waaye ni ma ko waxee woon mooy buñ nee gaynde ga wala ñey waa nga ñëw kuñ ko wax ñëppay daw waaye ñu daw toog ci sunuy garab yéeg toog di xaar gisuñu gaynde gisuñu segg gisuñu till gisuñu muus aw sax lañ fa gis sax nag buñ ko gisee faw nag nit ñi génnaat kon nañ fexe ba ni ñuy communiquer ni ñuy doxee ñu àndandoo di ko tegandoo te xam ne réew mi ñoo ko bokk gënuñu cee sañ gënuñu leen cee sañ ñoo ko bokk nañ ci impliqué mbooleem ku ci am kilifteef waaye kat dafa mel ne man ni may jàngatee ci mbir mi mu tàmbalee ba tey dafa mel ne daa am luñ doon gasal am kan bëgg caa dugal sëriñ sa far yàlla dugal leen ca
te jàpp naa ne buñ jàppale woon teg sëriñ si nga xam ne yërmande yi neen ñoo nekk ci ñoom bëgg mbindee fii ku mel ne sëñ Muntaxa jàpp naa ku jàppalante moom ak mbokkam yu baax yi yor diine jëpp duñ fi tëj jàkka duñ fi coow te lépp dana am ci dem gëne tey jàpp naa buñ ko defoon tey jii duñ dem bay àgg ci ak nit di ci faatu wala coow di ci am kon jàpp naa ne nag citoyens yi juum nañ nit ñi juum nañ def nañ lu ñu wurte def yàq kenn du ko cautionné waaye état yi nag dëgg fa mu waroon a taxaw njabootam ndax bàyyi la état suñ bàyyi la dañoo war a ni bàyyi di taxawoo doomam dañu war a taxawee na bàyyi xel nag wërteef boobu ne doonut ab fonctionnaire boo xamee ne sàcc ak lekk alali réew mi moo ko ñu yitteel fexe ba lu ne nga def ko ay ijraat rek facture yi bordereau de nangam teg daa di jël xaalis ba dañ ci fecc sa compte réew mi xiif ak a sonn loolu amul baaxut amul njariñ te ku ko def ragal naa ne ci jamono ji ak xiif bii da nga koy fajoo ay tawat waaye du jariñu te doo ci jariñu kon nañ xam ne réew mi réew mu ñu ñàkk lañ ñu sonn ak njabootu yàlla lañ te am na hadis bu ne woon alxalqu iyaalullahi nit ñi njabootu yàlla ku li ki yàlla gën a bëgg mooy ki gën a bàyyi xel nit ñi ki gën a jëriñ nit ñi kon nag état wërteefam mooy taxawu réew mi bañ génn ci seen coono yi ni ko sëriñ si wane nañ exemple kon na état wane exemple lii nag bu ma koy waxee du caagi ne état defu dara état def na dara gis nañ ne jël na ay mesures jël na ay ndimbal yu ñu doon wax waaye nag dëgg xamu fañ ko jaarale waaye dafa mel ne fii ci Touba de koo laaj danaan dugg fi loolu nag jàpp naa juróom-benni weer nga téye ko nit ñi ab ndimbal dugg fi sëriñ bi yanu ko loolu nag dëgg nag man responsabilité état boobu na ma jaaxal kon état bu nit ñi jugee wuru koo bett bu nit ñi toogee li ñu toog at yii yëpp wala weer yii yëpp di muñ moo ko war a moo ko war a yéem te nag na sant yàlla ci valeurs yi jikko yu baax yii nga xamee ne sëriñ si ak doomi nit ñu baax yi ñoo ko nekkoon di ko jàngale ci seen daara yi di torox ngir lislaam tedd ngir xol yi dund ci leer ak mbaax ak bëgg yàlla loolee moo def ci ñoom valeur yu ñu mën a muñe ba tey réew mi di am jàmm kon ku bëgg jàmm nañ àndandoo lu baax lii ñu am ñu boole ko ci sunuy valeur ngir defar sunum réew. jërëjëf sëñ Abo jërëjëf mu doonoon sëriñ Abo Kébé ci kàddoom gu mujj di sant ak jaajëfal bu baax ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon defee fii ci kër sëriñ Abdou Samad Mbacké Cheikh Chouaïbou Mbacké ñu doon ci jàngat li nga xam ne moom mooy discours sëriñ Mountakha Mbacké bi nga xam ne def na ko ci diggante ñaari fan jàpp ñetti fan ci weeru juin muy mbir yi nga xam ne xewoon na ci yëngu-yëngu jamono ak tolluwaay yi ñu àndoon ci ak ay borom yi xam-xam yu mag docteur Abdoul Ahad Sané sëriñ Abo Kébé sëriñ Mouhamed Ndiaye Hassan sëriñ Fallou Sylla Daraman kon mbokk yi ñu di leen sant ak jaajëfal bu baax di sant su mbokk mi nga xam ne moom moo ko doon coordonné sëriñ Mourtada Sylla di leen sant di leen jaajëfal wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Mokhtar Seck